تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci Lamp Fall, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyooyu ak ziar yi sëriñ Muhammadunil Muntaqa al xalifatul aam di taifatil muridiya. ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naa lim naal sëriñ Tuuba mu defe ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. noonu lañuy nuyoo di ziar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu di ziar mbooleem njabootu sëriñ Tuuba gi ak mbooleem cheikhi sëriñ Tuuba yi ak mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi. ñuy am mbégte di dikkaat ak yéen ci émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak ñun alxames bu nekk ci waxtu wi, muy jotaayu lislaam. Jotaayu lislaam nag jëm ci di jàngat ay tomb waxtaan yoo xamante ni dafay soxal jullit ñëpp. tey nag ñu indi nag tomb waxtaan bu am solo boo xamante ni dafa jëm ci téere boo xam ni sëriñ jiili moom soxna waalo moom sëriñ Saalixu moom moo ko bind, sëriñ jiili Kebe, tudde ko mboorum adduna si, maanaam taarixu adduna si. muy téere nag bu am solo boo xamante ni làmboo na ay njariñ yu bare bari. ci kaw loon nag mi ngi nii toog, waaye nag mu ànd ak ay boromi xam-xam ak i mbokk yoo xamante ni dañoo bëgg a jàngat téere bi. jëm nag ci lu am solo mooy nii nga xamante ne suñu borom dogal na ko wax ni wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi waxtilaafi alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil aalimin. nga xam ni langue wolof bi nga xamante ne suñu borom daf ñoo mooñaale ak moom dafa doon langue bu riche, doon langue bu am solo boo xamante ni sax nit ki ngir mu am li mu bëgg ci àdduna àllaaxira faw li ko suñu borom defal da koy téye fonk ko. nga xamante ni langue nit ki mën na cee jaare jaamu ci yàlla jaamu gu wér, waaye mën na cee jaare tamit développé ci li nga xamante ni mooy àddunaam. kon yooyu yëpp incha allahu des na ci dikkaat. kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew mooy sëriñ jiili ba majalis mi ñëpp xam, nga xamante ni ndayam mooy soxna Moominatu, moom soxna Faatu, moom soxna sëñ Mouhamadou Moustapha nga xam ne mbokk sëriñ bi la. waaye sëriñ Mouhamadou Fadil Dieng di sëtti sëriñ Moodu Faatu Xari, waaye sëriñ Abdul Ahad Ka moom sëriñ Mouhamad Kabir Ka moom sëriñ Moussa Ka, nga xamante ni kon ñoom ñoo fi teew macha allah di borom bi xam-xam di ñu ràññee ci lislaam bi yëpp, waaye rawatina yoonu murit. ñoo war a ànd ak sëriñ bi ñu waxtaane tomb boobu nga xamante moom laa leen wax. ni ñuy def rek mooy damay njëkkee nag li nga xamante ni moo di ak njaal ci ay mbokk yoo xam ne dañ fee bàyyi ko. ki nga xamante ni mooy soxna Mbeen Cuun Saaliha, nga xamante ni yàlla dafa def mu wàññeeku tey, di goro sëriñ Alioune Cuun nga xamante ni moo jur soxnaam soxna Faatu Sekk. ñu di leen jaale ñoom ñëpp, di ñaan suñu borom mu yërëm ko te jéggal ko. waaye nag soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Moodu Faatu Xari moom it yàlla def mu wàññeeku tey, moom it ñi di ko jaal di ko ñaal suñu borom yërëm ko te jéggal ko te yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. waaye sëriñ Babacar Sow moom it di nijaay ci soxna Faatu Si, nga xamante ne kenn la ci soxna yi nga xamante ne seen doom dafa nekk ci daara ja. moom it ñi di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko ak mbooleem jullit ñi nga xamante ni wàññi ko nañu, ndax jamono yi yooyu dafa bari lool. yàlla na suñu borom wàññi na bu baax, dàq fi li nga xamante ni mooy tawat ji, dàq fi jafe-jafe yi, yombal lépp ci barke Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. kon ni ñuy def rek, kon sëriñ Jiili dañ lay jébbal kàddu gi nga nuyoo, di la wax ne asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala. di la siyaare sëñ Abdou Khadir, di siyaare mboolem ñi lay di seetaan, di siyaare borom kilifa barab bi, di ko jàlle itam
ci li nga xam tiis bi nga xam ne wàcc na ci moom muy soxnaam soosu fi jóge waaw maanaam way juru soxnaam waaw way juru soxnaam man ñaan yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge amiin amiin waaw bu defee sax si yàgg ci loxoom amiin amiin di jaale yoonu murid wépp ak lislaam ji yëpp soxna suñu way juru tëdd boobu soxna may suñu Modou Fall xarit di nuyu itam ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi suñu sang bu tedd ba sëñ Mountakha di la siyaare bu baax yow sëñ Abdou Khadir di siyaare sama mbokk yi ñu bokkal jotaay bi waxtaan bi incha allah jërëjëf macha allah jërëjëf sëriñ Jili kon sëriñ Jili Ba Majalis bismillah jërëjëf sëñ Abdou Khadir kon xam naa ci sama nijaay ji daanaka rek xanaa dañuy dugg ci kàddu ko waxee ci njaal meeg siyaare yeeg yëpp rek di sant bu baax ci jàngi gi fas yéene ànd ak yéen te sàkku ci amiin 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 macha allah amiin jërëjëf sëriñ Jili sëriñ Mouhamad sëriñ Abdoul Ahad Ka bismillah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Abdou Khadir ñu ngi lay delloob nuyoo di la jébbalub nuyoo it nga jotlil na ko mbooleem ñiy liggéey fii ci làmp jiital ci sëriñ Ali yi ak mboolem ñi koy jàppale ci wàllu liggéey bi di ko teg ci loxob sunu wëllëre sunu xarit sëñ Ibrahima Guèye mu jàllaleel na ko ci mboolem ñu fiy liggéey di incha allah fas yéene ànd ak yéen waxtaan wi di ñaan yàlla sunu borom mu may nu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim te jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin macha allah jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Ka sëriñ Mouhamadou Fadil Dieng ñu ngi lay jébal kaan la wax bismillah asalaamaaleykum bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah jërëjëf sëriñ Touba sëñ ji li ñu ngi lay delloo nuyoo te di la ziyaare ca anam ga mu gën a rafete di bokk ak tiis fi jëwriñu borom kër gi gannaaw ne di ñàkkee sunu waajur bu jigéen bi tey fas yéene ànd ak yow ci waxtaan wi tey di ziyaare waale it ces auditeurs yi Lamp Fall mbokki taalibe yi di suivre yëpp bismillah macha allah jërëjëf kon mbokki jullit mbokki taalibe yi gannaaw bi kilifa yi nuyoo dañuy sóobu rek ci waxtaan wi nga xam ne sëriñ Jili Kebe mi dafa am téere bu am solo bu mu bind tudde ko mboorum adduna si maanaam taarixu adduna si dañ koy jox rek kàddu gi sëñ Jili kon nga ñëw rek defal ñu ak leeral ci téere bi ñu soog di dugg nag ci tomb waxtaan wi xam ne kon téere la boo xamante ne ñu ngi koy dégg ñu bëggoon nag xam nag ci lan la jëm dëgg-dëgg ak ci yenn langue nga ko def ndax da nga ko def olofal wala arabe wala français wala nga boole yëpp waaw ñu ngi dellu si war rek di nuyu mbooloo mi bu baax a baax di bëgg ci invitation maanaam dalal gi nga nu dalal fii ñu war a waxtaane xam-xam te xam-xam dañoo gis ne mooy xam-xam bi nga xam ne mën naa yaatu ba ñëpp jot ci te réew mu mel ne suñu réew mi tey mënuñu fee wax xam-xam di tudd weneen làkk woo xam ne la ca nekk lépp ci xam-xam pour ñëpp jëriñoo ko faaw ñu sotti ko làkk wañ koy sotti nag mooy wolof ndax mooy làkk wi nga xam ne moom lañ gën a wax ci Sénégal booy xool lu ëpp juróom-ñeent fukk ak juróom ci téeméer ci doomi réew mi ñoom ñëpp a ko dégg boo génnee réew mi dem fu mel ne tey Mauritanie lu sakkan dégg ko fa boo demee Gambie mën nañ ne moom itam xaw na faa mel ni mu mel fii ci Sénégal am ci yéen nga ñëw ci diaspora bi demaat feneen nga gis ne kon làkk la boo xam ne doonatul làkk wu ñu war a maanaam suufeel waaw te xam-xam ni ma ko yàgg a waxe du làkk maanaam li làkk ëmb mooy xam-xam waaw kon xam-xam li ñuy wax ëmbeef la li ñuy wax mooy contenu waaw li ko ëmb nag ndab li ko ëmb mooy làkk ndab li nag yaatu na yaatu goo xam ne maanaam day tawwiku làkk dafay tawwiku benn baat ay baat yu dul jeex mën na ci juddoo mën nga kon xam-xam lum diis yàlla sàkk na làkk binde ko noo xam ne mën naa décrire maanaam lépp kon mën naa contenir xam-xam ba yàlla di wax naan wa allamal aadama al asmaa kullaha summa aradahum alal malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin muy jëmmi allamal aadama al asmaa wu yooyu mooy làkk ndax sun borom dafa bind yonent yàlla aadama indi ko
décrit joxoñ ko mbir yi ne ko lii lu mu loolu lépp yàlla xamal ko waaye malaaka yi mu laaj leen ko xamuñu ko laa ilma lana illaa maa allamtanaa mu indi nit woo yonent yàlla Ibrahima maanaam anbihum bi asmaihim bi asma'i haula in kuntum saadiqiin jàngal leen ko kon yàlla foofu la ko joxe am na boo demee ci téere boobu ñuy tuddee maanaam safwatu tafasir déedéet téere bi duñ koy waxati sax kii boo ko def benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Saytu Xutub dafay wax ne suñ borom bu làkk amutoon da ngay boo bëggee wax xorondoom da ngay jàpp ci loxol nit ki ba ci xorondoom nga joxoñ ko ne ko lii soo bëggee wax montagne da ngay ànd ak nit ki ba ci montagne nga joxoñ ne ko lii te loolu lu metti la kon maanaam ramsu bil asma lil musammayat mooy làkk maanaam làkk mooy sirru la boo xam ne yàlla da koo defal nit mooy sirru junju mbir yi wutal leen tur xam ko waaw bu ko defee loolu nag suñ borom defal ko kon làkk dafa am solo moo waral nag ñoom ci noonu ñu gis ne itam wax dëgg yàlla ñun nit ñu ñuul ñi rawatina fii ci Sénégal biñ dooneem réew ba léegi yàlla defal nañu ñuy waxtaan ci suñ biir lépp waaye bu ñuy jàng rek dañuy sukkandiku ci beneen làkk loolu itam jural ñu ñuy sonn lool Cheikh Anta Diop dafa waxoon ne un point qui se déplace engendre une ligne maanaam mu ne loolu ab réalité scientifique la boo xam ne maanaam loolu bu ñu ko doon wax ci wolof mooy soo bëggee tee rëdd da ngay tomb xëcc wala rëdd mi ngi amee ci tomb xëcc mais ne loolu nag li muy tuuti lépp boo ko doon jàngal ab nit ku ñuul soxla bu dee ci français nga ko jàngal soxla nga juróom-ñaari at pour jàngal ko grammaire vocabulaire orthographe et cetera mu doog a mën a xam boo bëggatee rëdd tombal xëcc te bu doon ci wolof la da ngay toog ne ko boo bëggatee rëdd tombal bu xëcc mu xam ko loolu nag mooy suñu jafe-jafe maanaam moo waral nag man bi ma xoolee loolu te it ma dund ko ndax bi ñuy jàng ci majalis yi te sawdi sixaat bi ma koy jàng naa ko ba noppi jàng jamhar nafis jàng beneen téere doo nga xam te sawdi sixaat te itam jàngin bi diis na dañ lay wax baat di la ko tegtal ci noo xam ne doo ko xam maanaam nga ma day boole ñaari làkk léegi bi ma demee ba xam ko nag def ko ci wolof waaye moo ko defee ci wolof moo ko joxoon gone leeral ko ca saa fi mu toog la koy xam loolu da nga ci joxaan misaal mooy boo doon léebal ab xale fii nga toog da nga koy léebal mu léebal ko rakk ci léegi génnaat demaat lakk ji génnaat ci keneen léebal ko boo ko defaloon nag ci français wala ci beneen làkk maanaam du xam li ngay wax dara kon foofu rek da nga ci gisee ne kon ñun war nañoo sonn suñu làkk yi loolu moo jur ñu depuis diira ngi nii ñu nekk ci di ci bind ku mel ne sëñ Cheikh Abdou mii bokk nañ ay jataay yu bëree bëri lu mel ne académie wolof moom maa nga ca amaat nañ yeneen kuréel yu ñu sos yoo xam ne yàgg nañoo liggéey ci lu mel noonu téere bii bi ñu ko bindee léegi ëpp na fukki at ak juróom mën naa ne wax day doog a génn téere bi nag mi ngi wax ci mboorum adduna si li ko tàmbalee ci moyen âge bu ñu ko waxee mooy jamono ju diggu ci alxusurul wusta jamono jooju nag dafay jamono joo xam ne jullit tugal buñ ko waxee addi maanaam taarixul xaalam bépp boo ko xoolee mën nañ ne barab boobu tomb boobu dafa am solo ndax li ñuy wax civilisation bi tey gii ñu gis moderne bi tey xay gu gii am tey mën nañ ne lu ci ëpp ci dund yi ñu xam ni tey lu ci ëpp mën naa ne ca foofee la tàmbalee ndax tugal ñoo doon dund li ñuy wax féodalité féodalité mooy li ñuy wax maanaam an nisaab al iqtaahi ñu koy ma teg ko ci wolof nos teg laban loola nag lu mu daan doon mooy Europe dafa am jamono joo xam ne dañoo amoon maanaam ña fa nekkoon dañ daan dund koo xam ne ay baykat lañ daan doon jàpp ñi ci des ay jaam di leen liggéeyloo ci tool yi et cetera ba ñu dem ba mu jàgg li ñuy wax xasru naxda muy jamono yeewute bi mu amee maanaam ñu jékki-jékki jamono jooju dafa am lu ko jur bokk na ci dañoo am ak fenqoog guñ fenqoog jullit ñi muy lu mel ne Andalousie lu mel ne Sicile nga xam ne tey lu mel ne alxurub as-salibiyya muy xare maa koy tekkee ci wolof xare yi galejaane yi galejaane bu ñu ko waxee ab bant bu def nii loolu ci la salib génne maanaam yooyu nag bu ñu ko boolee jokkoo googu dafa indi jullit ñi xam-xam yi ñu amoon ci wàllu yu bëree bëri xam ku ne xam ne jullit ñi dañoo amoon xam-xam ci wàllu jabr ci wàllu yu bëree bëri xam ngeen ko mathématique ak yëpp ñoom nag biñ ñëwee maanaam tugal dañoo jàng ci ñoom lu bëri loolu yée leen tugal it amaat yeneen yu fa am muy ak ñu tàmbulee di dund ci ay villes yu mag yooyu itam tàmbulee sonal nostek laman gi loolu bu ma ko doon wax fii sax mën naa ko tënk tuuti rek ngir tënk téere bi nga gis ko dama ne leen yeewute nga amoon ca tugal ma ne yeewute gu tugal gi baat la buy tekki ci maanaamu mboor maanaamu taarix mi mu yore li muy tekki mooy yëngu-yëngu gu dekkal ak yeesal wala dundal xay
xay mooy civilisation gu tugal gu yàgg ga mooy gu Grèce gu classique ga gu Grèce ga ak Rome rawatina ci wàlli tër buñ ko waxee mooy adab pasin moom la ñuy wax fànn mooy art tabaxin mooy architecture ci wàllu yooyu la yeewute gi amee woon ma ne yëngu-yëngu googu nag mi ngi tàmbali ci xarnu bu fukk ak ñett ginnaaw juddu gu yonent yàlla Isaa ba ci bu fukk ak juróom-ñaar mu sos fi nag ay coppite yu xóot ci wàllug mbatit dundin mboolaay mooy société politique ak koom-koom dégg nga kon daal yeewute gii amoon ca jamono yooye ca tugal li muy wundu mooy ak toxu jóge ca jamono ju diggu ja muy jamono yi ak laman wala ak càng dem ci jamono yu yees ji di ju jëm kanam gu xam-xam ak xarala sabab yi tax yeewute tugal gi am sabab yi jur yeewute gi yu bari lañu waaye nañu ci indi ñett yi ci ëpp solo rek ñooy jeexital gi xay gu lislaam gi jeexital ci yeewute gii feeñu dëkk yu mag yi ci tugal néew doole gu jàng bu paat bi néewoon doole ba fartas maanaam église bi mooy jàng bi jeexital gi lislaam amal ci yeewute tugal gi ma indil la ko mu ne ci waxtu wi tugal nekkee ci deltu ginnaaw ci wàllu xay ci jamono yu diggu yi nga xam ne jàngu bi di église bi faagaagaloon na bépp xalaat bu leer te gore araamal ci nit ñi ñuy xool leneen lu dul am njàngale mu way deng mii te doxadi bi tugal nekkee ci lëndëm gii jullit ñi ñoom bi tugal nekkee ci lëndëmam gii maa ngi jégalu kat waaw bi tugal nekkee ci lëndëmam gi njàng ci jullit ñi ñoom ñi ngi doon jëm kanam bu baax ci yëkkati tabaxub seenu xay ci kaw ay cëslaay yu xam-xam ak wisaare maandute ak mbokkoo ci diggante nit ñi ci lu dul xool xeet wala wirgo mbaaw làkk wirgo bu ñu ko waxee mooy couleur xayug lislaam gi nag àgg na tugal jaare ko ci yoon yu bëri bokk na ci yooyu yoon Andalusi Sicile ak réewi penkub lislaam bi mooy maghrib al mashriq al islami rawatina ci xarey galejaane yi buñ ko waxee mooy al hurub asalibiya mooy li ñuy wax croisade ci tubaab ndax kat booy xool li ñu dumaa tugal lépp ca xarey galejaane ya teewul mu fàggoo ca njariñ lu bari ngir fenqoo gi mu ci defee ak xalaatub l'islam bi ak nosteeg dundam nosteeg bi mooy nisaamu kii système vie bi l'islam andi woon lii nag ci la soppi xalaat yi waa tugal yi jëm ci jàngu bi nit adduna ak dund gi te itam lu bari ci sàkkukatu xam-xam yi tugal yi dañoo tàmbali woon a naan ci xam-xami l'islam yi paj xeltu paj mooy médecine xeltu mooy philosophie gàncax mooy nabaat dundat mooy xayawaan mooy animal ak yu dul yooyu ci jàng yu Andalusi mooy école yi ya fa amoon dalee ko ca xarnu fukk ak benn loolu nag taxoon na ba yëngu-yëngu gu tekk gu mag maanaam traduction gu mag amoon ci xam-xami lislaam yi tukkee ci làkku arab dem ci wu latin wi doonoon wu xalaat wu diine tey wu politique ca tugal ca yooyee jamono loolu dimbale woon ci ginnaaw bi ci lal yoon wi ba yewwute tugal gi mën a am léegi lii ci gàttal rek maanaam pour wan la téere bi fi mu gën a jëm léegi nag téere bi biñ ko bindee ay bunt la ñetti bunt la bunt bu ci ne am na doon bunt bu njëkk bi dafa am ñaari xaaj bu njëkk ak bu ñaareel xaaj bu njëkk bi mi ngi wax ci njëlbeenu jamono yu yees yi boo demee ci taarix dañ koy séddale ay jamono yu yees yi nag njëlbeen gi loolu bokk na ci mooy yeewute mooy renaissance renaissance nag tubaab yi renaissance lañ koy tuddee renaissance mooy judduwaat waaye man dama ko tuddee maanaam yeewute ndax boo ñëwee ci arab sax nax da lay wax nax da mooy buur waaye la muy buur yëkkati ko waaw mu ngoog léegi nag loolu lim jur nag laa boole man muy yeewute la leen jural ma tuddee ko yeewute jamono yeewute wuññi yu male suuf yi wuññi yu male suuf moom lay tuddee découverte géographique dégg nga yëngu-yëngu yi daa safaan jàngu bu pap bi mooy dafa am ay yëngu-yëngu yoo xam dafa contrôle maanaam église bi
loolu mooy xaaj bu njëkk bi. ñaareelu xaaj bi mu jëm ci suqaliku gu xam-xam ak ndefar mooy industrie. maanaam suqaliku gu xam-xam mooy développement boo xam ne science da ko am ak wàllu industrie. bi ci topp jeexital gi gëstu wiinu xam-xam yu jullit ñi dafa am seen méthode bi ñu daan gëstoo mooy gëstu wiinu xam-xam yu jullit ñi dafa am jeexital bu mu def ci tugal maanaam dafa tax ba tubaab yi am gisiin weneen nu ñuy gëstoo dégg nga wàlli suqaliku xam-xam ci tugal moom itam wax nañ ko ci wàll yi nga xam ne fa la xam-xam gën a suqaliku ci wax nañ ko ci yeewu teg ndefar ñu indil la ko yeewu teg ndefar muy maanaam boo koy xool renaissance bi amoon ci wàllu industrie ci yan la jëmoon nan la mandargaawoon lan moo doon ay résultat am loolu mooy bu njëkk xaaj bu njëkk bi loolu bu ko defee loolu mooy xaaj bu ñaareel bi jëm ci njëlbeenu waaw lii waxoon nañ ko yaakaar naa xaaral dama la bëgg a tënkal lépp benn yoon pour bu ñuy waxtaan lii bañ ñëw téyati daal waaw beneen bi ñaareelu bunt bi ñëw ñaareelu bunt bi dafa doon ñaari xaaj moom itam xaaj bu njëkk bi jëm ci yëngu-yënguy politique yu mag yi ci adduna bi ci topp jëm ci feeñu càmm yu bennoo yu Amérique yi loolu ay terminologie muy dafa am mustalahaat yoo xam dañ koy tëgg ñu itam ngir wolof gën a jëm kanam xam nga càmm nit ñi état bi ñuy wax tey jii ñun càmm lañ koy tekkee xam nga ñi ci des ay nguur la ñuy wax te nguur mooy royaume mooy tolloog mamlaka waaw moo tax ñun càmm la les États-Unis d'Amérique moom la ñuy tuddee càmm yu bennoo yu Amérique waaw bu ko defee suqaliku nga amoon ca France jeqiku mooy sawra bi amoon France révolution française waaw moom itam mi ngi ci buntu boobu ñaareelu xaaj bi yëngu-yëngu yu aji ci fonk xeet mooy nationalisme ci tugal ak dégg nga ci xarnu fukk ak juróom-ñeent bennalug Italie biñ ko defee benn moom itam dafa bokk ci téere bi bennoogu Allemagne tamit loolu it ñu andi ko fi xaaj bi ci topp itam yëngu-yëngu yi politique waaw déedéet man kat li may bind yëf yi dafay xaw a kii waaye ci gàttal xaaj bu ñaareel bi mooy yëngu-yëngu yi aju woon ci fonk waaw ba tey maa ngi ñëwaat de waaye xam naa ni ma ko kii la waaye xaaral waaw ni mu toftoo la waaye léegi mu jeex sax daanaka waaw ñu dem ci ñeenteelu bunt bi kon ñeenteelu bunt bi mi ngi jëm ci moom itam doon ñaari xaaj bu njëkk bi moom la ñuy wax sanc gu yees gi sanc nag moom laa doon tuddee istihmar mooy colonialisme xam nga fi ne boo ko xoolee maanaam baatu istihmar sax foofu la jugee même colonie ay sanc da ngay sanc fenn dundal ko yu mel noonu ci la jugee moo tax waaw mu ngoog jeex na baat boobu laa jëlee na tuddee ko noonu bu ko defee sabab yi fi indi sanc gu yees gi lan moo tax sanc gu yees gi am boo ñëwee ci téere bi ba la koy décrire danaan la bi nga xam ne tugal dañoo jóge ci seen yeewute googu léegi maanaam li ñuy tuddee maanaam yeewuteeg ndefar dafa am muy benn renaissance dafa am ci wàllu industrie ca Angleterre biñ tàmbalee nag ñu daal di soxla ay cëmb bu ñu ko wax mooy ay matières premières ak yooyu ñu tàmbali koy wuti nag loolu jural leen ay découverte géographique mooy kusuufat géographique yi loolu ba mu juree ñu commencé gis ay réew bu ñu demee fekk fa nangam loolee nag xeertal leen ci li ñuy wax sanc colonialisme boo ñëwee ci réew fekk fa li bëgg cee jot waa ji def kii lu nga faratoog ëpp ko doole nangu loolee nag moo indi xemmemteef yu aju ci wàllu colonialisme kon yooyu yëpp téere bi da ko leeral nga xam ne booy jàng téere bi daanaka daf lay leeral adduna bi nii mu bindoo tey lépp cosaan li téere bi da la koy leeral waaw bu ko defee kon ni ma la ko doon waxee léegi ñaareelu waaw kon ñu ñëwoon fii ci sabab yi fi indi sanc gu yees gi réew yi sancaan yi réew yi nga xam ne ñoo colonisé woon nit ñi ñaawteef yi sanc yi maanaam réew yi ak seen ñaawteef yi yëngu-yëngu nasaraanal bu ñu ko waxee mooy tansir moom la ñuy wax évangélisation maanaam baat yooyu loolu téere boobu li ci aju lépp dala ko indil xaaj bu ñaareel bi ñëw ci ñaar fukkeelu xarnu mooy 20e siècle ñaari xare yi adduna yu njëkk yi bu njëkk bi ak bu mujj bi mooy première guerre mondiale deuxième guerre mondiale mbootaayu xeet yi ak kuréeli xeet yi mooy xusbatul umam mbootaayu xeet yi itam am réew yu jullit ñi mooy muhtamarul alxaalimul islami danki réew yi danki mooy li ñuy wax bloc dafa am ay bloc soviétique bloc nangam ay dank laa ko tuddee réew yi féetewul fenn mooy duwal xadamul inhiyaas yi yooyu itam ñu wax ci lu ci ne lu mu doone xareb ndeneer bi loolu dama ko tuddee fii sax xare waaye fii
mbéeféer lañ koy waxee ci wolof mbéeféer sëñ Saliou bas na koy wax sëñ Xalil boo xaw da ko gis ne xaw ko doon tooñ noonu mu ne ko moom de day ñëw fi di leen mbéeféer rek mbéeféer mooy colonie mooy jekki-jekki dugg fenn jaay leen doole nangu le fa ne loolu mooy la ñuy wax itiyaa dañuy wax xaswul fada moom la ñuy wax conquête de l'espace mbéeféeru ndéndéer bi nga xam ne tey da ngay gis ne ñu ngi sànni ay missile ay ndaraan bu ñu ko waxee moom la ñuy wax ay tey jii duñ koy tuddee sax ay satellite xam nga day day topp loolu ci leen ndaraan jóge luy dar xam nga ñun ñu ngi liggéey ci terminologie bu baax a baax léegi nag ndaraan yooyu ñuy sànni di teg loxo ci jaww ji naan fii maa ko moom loolu la ñuy tuddee xasul fada soviet yi américains yi nangam nag fan yi Iran sànni na moom itam yeneen fas yéene caa bokk ñu ci sant ci bu baax nag ab jullit ni noonu dégg nga loolu buñ jógee foofu ñu ñëw ci jëm kanam gi nga xam ne Japon def na ko moom itam lan moo ko waral yu mel noonu wax nañ ci yooyu yëpp daal ci gàttal téere bi daal mën naa ne li fiy xew ci adduna bi amul lu mu bàyyi loolu daal mooy téere bi ñu def ko ci wolof nag jublu ci ñu xam ne wolof attan na xam-xam lu bii rek lañ def nañ ci nos wax mooy grammaire fan yi génn nañ ci boo xam ne génn gut waaye dana génn wàllu lu ñuy wax xayma defoon nañ ci téere moom itam mathématique ba def naa ci bu am solo bind nañ ci yeneen yu bëri téere suñu tuwaay yi yu ci ëpp lu mel ne tasawut si xaar jawhar nafis dégg nga naxaju dégg nga ba ci mooyal xudus yooyu yëpp def nañ ko ci wolof irwaaw nadim def naa ko ci wolof yooyu yëpp muy liggéey yoo xam ne liñ ci jublu rek mooy ñu xam ne tey li ñuy kurti di sonn ci làkki càmbur yi buñ doon jàng ci wolof bu fekkee dañuy soxla juróomi at ba fukki at ngir am xam-xam bu dee ci wolof ñaar ba ñetti at buñ ko jàngee ca dañ ko war a jàngee ban nañu am xam-xam dem defi leneen te am réew mënta dem te sukkandikul ci boppam sukkandikul ci làkkam loolu daal ma laa doon ubbee di jégal guddal gi nag waaw lii ma am na solo lool kon téere bi mu doon téere boo xamante ni kon ñëpp dañ ko war a am waaw dëgg la bëggoon na xam na ku ko bëggoon a am ndax dañu koy jaay wala nu muy waaw téere bi ki ko génnee ñu koy nuyu te di ko sant muy maanaam ñaari maison d'édition ñaari kër yi ñaari mool ay kër yi mool ñoo ko génne benn bi mi ngi tudd Egio ku tudd sëñ Boubacar Boris Diop dañ ko xam ak professeur bu mag la moom yaakaar naa ci professeur yi gën a xam ci Sénégal la day jàngale daan jàngale ci université léegi mi ngi Nigéria ci université américaine bi mu ne foofu fa lay jàngalee da daan bind nag ay roman yu ci ëpp di ko def ci français ak anglais waaye daa bàyyi yëpp léegi di bind ci wolof moo bind li ñuy wax doomi golo ak am na yenn téere yu bëri yu am solo yu mu bind léegi boo xoolee borom xam-xam yëpp léegi bàyyi nañ français bi ñu daan bindee ku mel ne Cheikh Aliou Ndaw ak ñeneen ñëpp léegi ci wolof la ñuy bindee waaw ngir nag xam nañ ne wolof léegi jël na benn dimension boo xam ne famille mujj mooy avenir u réew mi waaw moom nag moo génn téere bi moom maison d'édition mi ngi tudd Egio ak ku ñuy wax Africana moom ki ko moom ma nga Canada ku tudd sëñ Khadim Ndiaye di jàmbaar joo xam ne moom itam ñoom ñaar ñoo lëkkaloo génn téere bi am na yeneen yoo xam ne sax war nañ ko génnaat képp ko soxla nag bu jokkoo ak yow nga jokkoo ak man rek dinaa lijjanti nu muy lijjantee ba ma mën caa téere bi nag amoon na ci maison lu mel ne ci kii lu mel ne tey nuñ koy waxati sax Harmattan ak lu mel ne kii Clair Afrique ak xawma 80 yooyu yëpp amoon na fa waaye nag pratiquement téere bi la fa des bëri tuuti ndax ba ma ko mujjee jot daal daanaka jeexoon na ñoo war a génne war waaw loolu daal moom foofu lañ ci toll waaye ku lu ci soxla rek bu la jokkoo ak yow dinaa di jënt lu mu mën a jokkoo baax na incha allah macha allah jërëjëf Serigne Djily Kébé mu am solo xam li nga ci leeral kon tënk na lu bari xam nga bi ngay wax langue suñ borom ni mu ko defee mu doon mbóot dëgg la mu def ko ci nit suratu rahman daf ne ar-rahman allama al-quran xalaqal insaan allamahul bayaan xamante ne bayaan boobu nag moom mooy lu mu bëgg a wax ko dëgg la te du jar coono yooyu dëgg la su ko defee na langue yi tamit doon loo xamante ne sax dafa am kóllëre suñ diggante ak dëgg la suñ borom bi ñu mooñee def ci ñun làkk nga xam ne kon gannaaw olof la ñuy wax dëgg la dañ ko war a fonk ndax loolu tam mooy wane ne kon yow ku fonk sa bopp nga ndeysaan dëgg la képp xamante ne langue bi nga xamante ne da nga koy judduwaale nàmp ko da nga ko woyofal kon yow ko woyof nga dëgg la moo tax te dugguma la foofu sax ma dolli la ci ne suñu borom dane waxal la mal déedéet dafa waxaat ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi mu nga xam ne comme yónni ma yan ndaroon rek ci làmmiñam dëgg la làmmiñu ñama ko yónni dëgg la laa ko yónni nga xamante ne bu
bu dee ci ay chinois dëgg la dëgg la bu dee ci arabe yi arabe la waaye bu dee ci olof itam dëgg la olof la moom la sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon nga xam ni moom gisoo ni mu wole fa dëgg la sëñ Fallu bu mag bi turandoo sëñ bi daa wax ne ci wolof laa koy wax waaw ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy wax ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy wax macha allah waaw kon ni ñuy def bi ñuy tàmbali dañoo fàtte woon publicité bi waroon a tàmbali nga xam moom moo koy mooy sponsorisé émission bi muy Touba Quincaillerie Générale kon sëñ daam ni ñuy def mooy dañuy koy tàmbali rek bu ko defee waaw mën nga indi premier bi bu ko defee bu ñuy jeexal ñu daal di teg nag bi ci des comme niñ ko xam maa yëf yi moo ñu kii rek mu ngi kon sëñ daam boo noppee rek xam maa kon ni ñuy def rek sëñ Abdou Lahad kon dañuy ñëw jox la kàddu gi nga xam ni sëñ Abdou Lahad Ka moom kon a xam na sa maam li mu def ci wàllu taalif ci olofal nga xam ne daf ni liggéey di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy nga xam ne moom déggoon na arab lool waaye nag da daan bind ci olof ndax olof yi ni ko sëriñ bi waxee ne 80% ñooy wax olof yi 95%. français bi ñuy wax ay moins de 10% wala ci la yem. mi ngoog kon xam naa balaa ñu ñëw sañu seetaan sport bi waxtaan wi kon ñu àndandoo seetaan ko. mbokk yi di peinture muy xollee ko mbaa muy furi xewwi na peinture bu baax bokk na ci liy sàmm seen bâtiment TQG Touba Quincaillerie Générale indi na leen ay peinture colorado yu mucc ayib ànd ak qualité pour yanjal ak sàmm seen kër bii mooy Colosud def di peinture lavable saa yu la neexee mën nga raxas sa façade te day aar seen bâtiment mi taw mbaa miy naaj du ko tax a soppeeku te itam mën nga ko am ci couleur yu bëri bii nag mooy Colo Vinyle 900 yéen ñi soxla peinture bu weex tàll te du xaal mi ngi nii sakkan na mën a dem ci maçonnerie ci boiserie wala ci plâtre peinture buy jaay weex Colo Vinyle 900 moo la mën Colosane moom bu ngeen bëggee peinture bu lisse lavable mooy bi gën Colosane bu Colorado dañ ko liggéey muy peinture bu mën a dékku taw naaj ak poussière te du soppeeku moisissure mënul ci moom dara dañu ko liggéey muy jàmbaar ci dékku saleté ak tilim ak Colosud Colo Vinyle 900 ak Colosane bu Colorado disponible chez TQG di nga aar sa bâtiment taaral ko ba noppi sakanal sa poche. Touba Quincaillerie Générale extension cité Kër Damel rond-point 26 Touba Quincaillerie Générale 33 879 28 28 TQG daal si qualité rek lay dox. gannaaw bi ñu seetaanee publicité boobu muy Touba Quincaillerie Générale nga xam ne mooy ànd ak ñun émission bi di Jotaay Lislaam ak waxtaan ak Fardul Ayni bi nga xamante ni sëriñ Mamboor Mbàkke xam sa diine mi ngi koy def ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di ziar na bu baax a baax sëriñ Balla Ndiaye ak magam sëriñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Baara ñu ngi leen di nuyu bu baax nga xamante ni kon képp koo xamante ne mi ngi tabax kër wala muy tabax école wala muy tabax lu mu mën a doon rek na dem foofu nga xamante ni am na bu nekk fii di cité Kër Damel waaye am na boo xamante ni mi ngi nekk Wakam ci wetu Brioche Dorée bi am na tam bu nekk Touba ci 28 bi nga xam ni lu waaye soxla rek ci wàllu yëre kër bu demee dina ko fekk foo ay jumtukaay yi ñuy tabax yëpp sëriñ Abdou Lahad ñu toll woon na fu am solo nga xamante ni gis nga sëñ jiiri téere bi am solo lool nga xamante ni bi mu koy leeral nii maa ngi naan ko foogu moo ni sa yëpp ëmb na ko nga xam dafa jot sëkk nag ñu jëfandiku ci téere yu demee nii ngir nag développé nga xamante ne même jaamu yàlla gi ngay jaamoo yàlla sax gis nga ki la gën a dégg téere yi mu doon lim yi sëriñ bi def ak yeneen téere yi mooy ki la gën a dégg olof ndax da ci am ay waxin yoo xamante ni boo déggul olof sax doo ko mën a dégg ay sàttaxli ko ay ñalgu boo ñëwee ci maxaamaatul xariri nga xamante ne léeg-léeg sax olof ñu naan foo ko dégg fekk foofu moom nga ko dégg moo tax ñu bëgg nag nga ñëw ci sëriñ bi tollu woon day njëriñ li nga xamante ni olof am na ko ngir ñu jaamu ci yàlla waaye tamit ngir ñu jaati na suqali nag suñu réew ok jërëjëf sëñ Abdul Xaadir Samb mi nga xam ne yaay jiite jataay bi waaye itam jërëjëf sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo la jox léegi ci tollanti gi waaw noonu nga ko waxee bala may ñëw ci li sëñ Abdul Xaadir doon wax ci solos téere bi damay wax ci yaar bind ngir denc xam-xam ak bind ci saw làkk
Serigne Cheikh Tidiane si daan wax ne rahmatullahi alayhi tànk wala tënk li ci dënn góor ñi moo sabab mbind ak téere tënk li ci dënn góor ñi waaye mu ne li ci dënn góor ñi lépp génnewuñ ko ñoom li ci dënn góor ñi liñ ci génne lu tuuti la liñ ci génne liñ ci dégg tuuti la liñ ci dégg liñ ci jëfe tuuti la ngir wax la ne la saa bu dara génn rek am na lu fa des lu bari lu dul jeex njariñul bind li tax mu am solo loolu suñu Musaa Ka di wax ci li tax muy taarixal gaa yu baax yi àndoon ak Sëñ Tuubaa daf ne budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na budul ko nag ñiy yeete gaa yi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buur masha Allah bind mooy li fi mën a des ngir ñii ñëw ëllëg xam fu ñuy teg seen tànk kon noo ngi koy ndokkeel ci bind gi ñeme gi ñeme bind ak génne li mu xam ci dënnam mu génne ko ngir bokk kook waa réew mi masha Allah di ab saa wolof nag di suñu wëla réew wolof di ci sonn ci liggéey lu bari waaw ku ko yàgg bëgg la di ci sonn di ci bind bokk na ci ñi nga xam ne ñemeloo nañ ay ndaw ci lënd gi masha Allah internet waaw ci mbaali jokkoy ankabut mu ngoog bokk na it ci ñi nga xam ne danay tàbbal ay baat ci biir lënd gi ngir nit ñi di ko fortu ngir sopp wolof donte la sax léeg-léeg muy daw di bind yenn waat yu xóot yi ngir nit ñi ragal wolof foofu dafa benn sew-sew ndax ñaari xaj dañoo am ci ñiy bind ci làkk bi ñenn ñi dañoo tànn rek wala dañoo gën a neexu wolof tax ñu bëgg delloo si waati démb yu yàgg ya nga xam ne daawuñ ko wax di ko waxee lépp foofu nag ku koy def la baaxoon mooy nga beral ko téere boppam boo xam ne da nga ne da ngay jàngale lëgg-lëgg wala nos wax maanaam mu doon luxa nga xam ne waat yu xóot nga ca dajale waaye booy waxanteeg nit ñi ngir jàngal leen xam-xam fexe ba fekk si leen ci jamono bi wax ji indi jamono bu ne aw làkk day yokk di wàññi ko di sol mbubb di màgg di tolloog jamonom amit ba waat yu bees yoo xam ne dees koy fent di ko indi ci jamono ji nit ñi di dund di waxee noonu it day am solo danay sóoraale loolu it lu bare bare kon noonu mu ko waxee ci téere bi loolu mu làmboo ñëw na ci des ci dallu waaye lii dafa bokk ci liggéeyal Serigne Touba ci làkk wolof waaw Serigne bi da ko sonne lool liggéey ci làkk wi jaraloon na ko mu daan tomb ay tomb ngir jàngale wolof ndax dafa bokk ci xeex bi noonu xeex ak tubaab bi bi ñëwee dafa jël làkk wi ak lekk gi maanaam làkk wi ak koom mi la boole te bi mu jëlee koom mi koom mi dem na defaraat ko indi ko dina ko jaayaat léegi ay buy ak daqaar yu bari bari ñu ngi koy defar ay defar yu jekk di ko indi dina ko jaayaat mboolem suñ kii yooyu ba ci garab yi sax ba ci garab yi damay ragal nag làkk wi ñu jëlaat ko ñoom it yóbbu ko defar ko jéem ko jaayaat dina ko jaayaat ndax man dama am ñu may jokkool ñu ne ci bitti ñoo xam ne ay nit ñu xonq lañ ay xonq nopp lañ te dañuy wax ay wolof yu leer waaw damay ragal nag ni ñu def koom mi ñu defaat na ko ci làkk kon gaaw jëm ci gaaw waggar ko gaaw ñeme ko bala ko ñeneen ñël dina ko xëlantoo dana ci am solo sëriñ bi daf ci liggéey yu am solo ndax sëriñ bi bokkoon na ci li mu bëgg murid bi maanaam niru kim doon maanaam nirub jullit nirub wolof maanaam wolof bu dib jullit bañ a nirub naar bañ a nirub tubaab ñu bari dañuy tudd rek wetu tubaab gi waaye noonu la bañee it nga wetu naar gi day bëgg nga di murid di wolof bokk na ci jaamarloo gi mu jaamarloo nag tubaab yi mooy kéew mi mu sampoon environnement boobu dafa fexe woon bañ fay wax wolof yu leer naññi ci am kéewam nga xam ne da daan dànkaafu dégg nga di corriger maanaam di dawloo nit ñi ñuy wax làkku tubaab bi nga xam ne lenn lu ne lañ daan jëfandikoo sëñ bi da ko daan wax ci wolof ay ndabal weñ ak yooyu yëpp boo ko bu fekkoon loolu lu ñu tax a jóg ma ne sa cee indi yu bare niki noonu la daan tombe ba daan leen woo ci ak col gu dëppoo ak colu ñu niru ko moom jàngale xam-xam bu xóot boo xam ne da koy xulaasa bi day jël yuur gi yuqu gi tomb ko jàngaleen ko ci wolof loolu nag sëñ bi raw gi mu rawu jamono day feeñ foofu ndax alphabétisation weesuwut lu dul gaaw jàngal nit ki xam-xam ci làkk wi mu naam njëkkanteeg jamono loolu bi ko sëñ bi di def booba
alphabétisation bi ni mu xewee nii xeweegul woon boobu waaw kon moo njëkk alphabétisé jamonoom ci jamono ji bi mu koy door indi ndax da daan woo ay mag di leen tombal ay tombi xam-xam yoo xam ne ku ca noppi maanaam dayoo tolluwaay niveau bi ngay am ci ki am benn dayoo bi ci xam-xam foofu ngay toll te dama ne mu ne xaa jàngal wolof mi ngi tàmbalee ci dama ne mu ne xaa rek waaw tombam yooyu mu ne yàlla suñ borom daf ne adduna daf ne diggaale yent la adduna ji ñent rek lañ fiy diggaale yàlla suñ borom sa mbokkum jullit sa mbokkum jegeñaale jàmbur bi nga dëkk masha Allah mu ne yenti tomb yi tomb bu ci ne yett war na la ci yàlla suñ borom lu mu la digal na nga ko def lu mu la tere na nga ko bàyyi lu mu dogal na la neex yàlla su fekkee ne ku ñuy wàccool la lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko lu mu dogal mu neex la bu dee ku ñuy wàccool nga wàccool na comme lu mu dogal mu neex la nag mooy bi gën a jax sa mbokkum jullit mu ne ñett ngeen warloo soppante wóolante dimbalante sa mbokkum jullit bu fekkee ne da ngeen a soppante wóolante dimbalante jàmm rek sa mbokkum jegeñaale muy ki nga bokkal famille mu ne bokk pexe bokk yéene bokk lu ngeen am nit su fekkee ne seeni pexe benn la seeni yéene di jenn lu ngeen am bokk jàmm rek ngeen mën a mu des jàmbur bi nga dëkkal mu joxe ci ñetti tomb jàmbur bi nga dëkkal nag mën na di jullit mën naa bañ a doon jullit di chrétien wala juif bu ma joos lu mën a doon mu dëkk ci kaw mbaa nga dëkk ci suuf waaye jàmbur la yéen a dëkk mu ne ngir jàmmam nii ngeen di dundee bu ko bañ bu ko xeeb bu ko yeb sëñ Abdul Xaadir nit soo ko bañut bañu la xeeboo ko xeebu la yeboo ko yebu la jàmm rek nga gis ne njàngaleem sëriñ bi mooy li mën a defar adduna mu jag jàmme te loolu da ko daan jàngale tombi wolof waaw kon liggéey boobu nga xam ne jaraloon na ko sëriñ bi mu koy tomb ba noppi sàkki mag ñu koy bindal ci wolof sëñ Moussa Ka sëñ Bay Jaxate sëñ Mor Kayre Cheikh Samba Diarra ñi ñeent ñi ci gën a siiw te sëñ Moussa wolof en arab la ko daan njëkk di waay sëñ bee ko jox ndigal ngir mu way ko ci wolof ñoom itam ñu def ci lu bari fànn yu baree bari sëñ Mor Kayre ni nit ki di fonki am réewam dégg nga góorgóorlu ngor ak njulit sëñ Bay Jaxate wàllu tasawuf melaw jikko ju rafet ak mbaax dëddu àdduna sëñ Moussa Ka ñëw jàngaat ci ñoom yooyu ba noppi indiwaat ak wetu boppam ba noppi waxee ci jamonoom nga xam ne wet gu ne bu coowul taarix tam mu def ci lu bari surtout waaw am wet gu mu xam ne moom rek moo ci gën a xuus jagoo ko muy wàllu mboor waaw muy wàllu mboor mooy taarix waaw kon sëriñ bi joxoñ nanu ab joxoñ mooy nu nekk ay jullit yu di sénégalais yu di wolof yaa ngi tudd fii sëñ Abdou Khadim mi ngi tudd fii léegi sëñ Fallou waaw gis nga ni ab saa wolof la woon moom saa wolof la woon boo xam ne maanaam li ñuy wax wolofisation da daan maanaam waat yu gàtt yu wolofe waaw yu xóot yoo xam ne da ko daan wax sëñ Blaat gis nga ko discours yi waaw maa koy waxal sama bopp tojal ko sama bopp waaw nga xam ne lépp ci wolof la ko daan def kon nun am nanu mbatit culture bu am solo bu gànjaru bu jéggi dayoo boo xam ne bu ñu ko toppee xam-xami adduna bi wolof nag waaj na jekk na attan na ngir firi làmmiñ wu ne waaw maanaam bu tubaab waxee dara lu mu xóot-xóot mën nga koo wax ci wolof ci yetti waxin yu bokkut wax ko na mu waxee waxi kaw ji am waxi biiram am tënki wolof yoo xam ne da koo am ci biir am na ci waat yoo xam ne sax wolof da ci am ñeent ba juróom tubaab am ci ñaar yooyu ñun béréb ba ñuy liggéeyee muy wàllu wolof nga ko takk ndeer waaw ak ker lépp ombre rek la ombre rek la jox baab ombre rek la yow tamit arab itam zël rek la mënu ci wax beneen baat al fayu déet fayu tekkiwul ker de fayu lu muy tekkeeti ji fayu tekkiwul ker tekkiwul ker bokkuñu de danaa la ko wax li muy tekki wolof zëllu mooy ker waaw wees na tax daal jabala fawqahum zulla mooy ker mooy ker su ko defee yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koy dajale ci béréb bi ci waxtaan noo ngi nuyu sax bokki wàllu wolof ni ki sëñ Cheikh Bara Fall saa wolof bu bëgg wolof bu jàmbaare bëgg lu baax ak sëñ Massamba Seck di magum wolof it mu bëgg wolof ak sëñ Babacar Diop Calluwer colonel Momar Gueye professeur Massamba Gueye sëñ Cheikh Anne Kaw waaw ak sëñ Abdoulaye Sall sëñ Khadim Dia Rachid bokk yu bari daal macha allah kuñ ci
tudd rek bokki wàllu wolof gépp rek di li mu bëgg a wax rek mooy wolof toll na foo xam ne kuréel yu bari judd na ci ngir liggéey ci waaw masha Allah waaw nit ñaa ngi daw wuti ko xanaa di leen wax rek di leen ñu bàyyi xel bu baax ak bañ a yàkkamti ci bañ di lu ñu gis jël waaw ndax ci biir loolu am na lu tàmbalee dugg loo xam ne bu jëmee ba jëmmi jamono mën naa jur ay yëf da ngay gis léeg-léeg ñu jékki-jékki indi ab baat fent ko boo xam ne maanaa doy na waar jékki-jékki ne irsan mooy caaf wala jékki-jékki ne yaatuwaan dégg nga wala xëy rek indi aali keñ wala yu mel noonu waaw su ko defee yooyu day xaw a doy waar maanaam am na loo baat yi bu xasee sax rek mën nañoo jural leneen su ko defee foofu boobu xam nga bu dee bayaan ci arab ñoom loolu dañ fee teel a jug ñoom xam nga loolu ñuy tuddee ci bayaan mu xaalafatul wadaa nga xamante ne arab bi ñoom it dañoo fexe ba nit langue bi tëddee leneen loo ci dugal rek ñoom dañ koy dàq xam nga loolu tamit war na faaw mu am ñu koy wattu lu ko mooy bu xasee sax rek ndax yàq bu sax moo gën a doy waar sax ñàkk gee wax gi ñuy daw ni ne ko nit ñi wax bi ci desit mooy ñu ñeme ñu bàyyi nit ñi ñu ñeme ñu xëcc leen bañ leen a ragal loo làkk wi di leen wax ne da ngaa juum ak dégg nga ni nga bindee nangam ak yooyu bu kéemee rek nit ñi dañuy ragal làkk bi duñ ko laal ko wax juum ñoo ñëpp la reelal ñu reelal ko di waar rek booy làkk français waaw mi ngi ci baat bi ba léegi waaw sëñ Abdou Lahad macha allah kon mu am solo lool nga xam ne kon sa maam liggéey ci liggéey bu am solo muy wolofal nga xam ne ni nga ko waxee léegi njëlbeen gi arab la doon bind waaye Sëriñ Tuubaa dëgg bëgg naa sax nga wax ñu ko rek benn baat ndax loolu dafa am solo lool ni ko sëñ bi waxee woon maanaam naka la demee woon nga tënkal ñu ko rek waaw maanaam da doon sàkku xam nga sëñ bi da ko doon liggéeyloo di ko tërbiyee ci daari kaamil mu boole bind ak jàng sëñ bi nag lam lay defloo li fekk woowu la defloo la leneen sañoo faa teew nekk gi mu nekkoon ci xasida yi di yëngu nag jàqi sihru yet maanaam wayu gi ci moom waaw wayu gi wayut wala wayte wayu jàqi wayu gi dëxañu woon ci biiram mu loolu nag buurloo ko def xaal ci moom bi mu yëngalee melu biiram mu daal di sadd ay mu daal di defu nose mu defu nose mooy ay abiyaat waaw mooy chaar waaw ba mu ko defee ba mu ko defee nag daal di sàkku kenn ci mag ñi ne ku fexe ba sëñ bi gis sama way yi sama manto sama jàll bi baraay bii ma jox la ko kooku ne ko loolu koy daal di koy dem jël ko toog ci wetu sëñ bi nag yor xirtaas bi di ko wëlbatee ko wëlbatiwaat sëñ bi ne ko ma xool xirtaas woowule mu jox ko sëñ bi yor ko ne ku def lii ñu ne ko Moussa Absa foofa ay Moussa nga foon sëñ Moussa li mag Moussa yu bari ñu ne ko Moussa Absa soxna Absa Seck mooy ndeyam bi ko sëñ bi xoolee woolu ko mu ñëw mu ne ko ana loo ci jublu mu ne cell ñu mu tax mu ne ko dooma nga dellu ca lañ la doon liggéeyloo mu dellu ca liggéey ba waaw doom yi nga dellu ca lañ la doon dugal sëñ Bay dina koy jëfandikoo lu bari sëñ Bay jaxate waaw ba mu ca dellu doomam mooy yow sama doom waaw nga dellu ci lañ la doon def xam nga yooyu mag ñi dañ daan sóoraale bu baax a baax dañ daan baagante ci yaari mbatit yaari culture yi culture arab bu asamaan ak bu suuf bu arab ak bu wolof yaa abati ak yaa abi sama baay booy masha Allah bi mu dellusee defaat ne ca liggéey bi ba xaal ji dikkalaat ko ndax xam nga booy xool sëñ bi ni muy woyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeel gi mu am ci moom bu amee lu nëbbu ci yow sa digg ak moom faaw mu jeqi ko waaw danay yëngal aji way ba mu ñëwaatee mu defaat way yu ëpp yooya dégg nga dem ca perma nag di ko joor bi yoon sëñ bi fëgg ko ba mu dellusiwaatee nag ca la ne ko xanaa Moussa waxuma la woon nga dellu ci liggéey bi te jóg foofu nga koy waxee ndax sëñ bi day am lu muy nëbbu bañ mu feeñ te kii da ko bëgg a feeñal foofu nag mu mel ni bu ko xaal ji dikkalee mu jéng mu li ñuy wax jéngu rek mu ne ko li fekk bàyyi woo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déeti ma la bàyyee tagg moom wax loolu mu ne ko xanaa Moussa da nga nuy làmb mu ne ko Mbàkke tey ñaan daj la tey ñaan daj la waaw mu ne ko ndax am mos def na la dimbali daal di koy woo ba mu ñëw nag mu taf ko ci dënnam waaw foofu rek lu ne mën na faa ball ca la ko waxee nag ne ko
salaahu salaam boo gisee ma koy way arab dafa di arab te nit ki boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax dee ko def wolof daan ni ko nag jaloore ginnaaw borom jaloore ginnaaw borom nga bàyyi ba bu jóge fi mu door boo gisee li way ci ay waayam ginnaaw sëñ bi la waaw ci la nag di wayee wolof di ko nga xam ne maanaam daanaka di toppale sëñ bi ci mbindam ni muy tàggee yonent bi sëñ bi muy wala salaahu salaam ci jës bu ci lay wax naan prime jës bu ba la mu wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas laa di photo foofu melaw sëriñ bi ni sëñ bi waan waxu akmalul wara xalqan noonu mu wanee yonent bi moom itam mu wanee ko sëriñ bi rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dim duñ bu daa ree du ko kekkul dadaa saxoo muñ melaw tànk yi rinkul lësul faful nooj saxoom njàpp taxoon lax ya lex ba sew ruuj dadaa mur di yor yetti kaalo yooyu njoor rawaan yaa ngi ko daa féete wàllu nday joor su mu ray ba ne merxet sikkim ba ne laas di saf laari wurus moo ko jàkk ay fas te xeesul ba ne peccit faful di aw ñuul yaram waakara tax mel ni jaani ngóoloon te léeg-léeg mu ne jël bit ni jaani ñangoor di soppi yaramam kaw nga mel ni bàngoor foofu nag sëñ Saliou la may jox ma waaw xam nga sëñ Saliou da nga ko daan gis muy mel ni kuy am nu muy def di mig leer yu bari yooyu jalaal ji melu bii woowu foofu da ko indi waaw nga xam ne kenn foofu dafa indi sëñ bi buñ demoon ba tey tubaab bi jotuñ ko woon a nataal amuñ peeñam waaw boo ko jëlee rek boo ko jëlee jox ko ab nataalkat ab dessinateur dana la ko mën a indi ba mu ñëw macha allah indi ci ay wane sëriñ bi wane jikkoom ba nag gaaw profité nag njëkkantu def am posé gaaw ñi daroon sëñ bi mu bind ci ñoom macha allah waaw taarixal leen sëñ Abdourahmane Lo maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ñu ñëpp ku ci ne mu indi yéem sax mooy bari waay gi moom du moom la defee Kaolack moom la defee Kaolack wala bokkule bi ñu defee Kaolack kii la Yacine dafa def Yacine waaw Ayaso daan waaw sama boon Ayaso daan boobu waaw mi ko waaw dafa am gumba gu doon yalwaan waaw fekk ba ñëw ci kër gi sëñ Moussa Dal waaw naan ma Yacine jaal ma Yacine jaal ma Yacine ma ndax neexal mu daanu ci suuf ne day fay doxal fase naa la boo dee gontu may xëy yaakaar naa waykat yi jamono yi sax am na ko ci woyoon waaw mi ko léegi nag bi gumba gi waxee loolu nag sëñ Moussa loolu def ko xaal mu génn daal ne ko waaw li ngay wax nii ku ko wax mu daal ne ko damaa dégg ñu koy wax rek ma koy way ci na réew mi damaa xam ne damaa def ne dañoo xamul dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane ko waaw su ma la joxee wayu gën wii ndax da nga ko nangoo jàng mu ne ko waaw man dama yalwaan rek ba ma koy jox ma di ko jàng est-ce que sëñ Moussa nag daal di xaalu nag dafa way wi ayaa soo daanu jóg leen déglu Moussa mu tagg fi Moustapha mu ñu tudde Yacine gi jot naa way ngi rek ñi sàcc taalif te seen baay sax firul baay sëñ fa Yacine su booxun way xuddoo suñ réew yi soo daan way xeeléeri sax di palamtu Yacine boo gisee ci biir way wi ñu ngi naan te njàmme du waaja naa doxe naa la doxal fase naa la gontal ñëwal ba ma bëgg de saw jële léegi Yacine waaw nga xam ne maanaam ki lay jara nax di neexal di jox piti ceen ba du seen safaanu la cee kii gumba ga nag ba sëñ Moussa defee wooyu da ko boole taalibeem bu ñuy wax bàyyi ngañ ba bàyyi ngañ ba moo ma nett lii ci làmmiñam daan ne gumba gi na la koy sax ba nga mokkal ko bàyyi ngañ nee na maay ànd ak moom di ko sax nee na da ko mujj mokkal soxnaam mokkal ko nee na gumba gi ci pantreb nijaayam la nekkoon waaye mujj na tabax kër ci daraje yi way wi yéen bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi noonu mu def ko ci baxaru waafir baxarul waafir waaw macha allah kon sëñ Jili balaa ñu ñëw ci yow ñu seetaan benn publicité ñu soog di ñëw sëñ Abdou Lahad macha allah am ma solo kon ñu maase seetaan publicité bi asalaamaaleykum mbokk yi man la Mr TQG tey dañu ñëw pour waxtaan ak yéen ci ay peinture décorative TQG Touba Quincaillerie Générale ànd ak Colorado moo leen indil ay gamme de peinture décorative ak anti-humidité yu wóor bii mooy Dorex di peinture décorative pour intérieur day dem ci tabax bu bees dem ci tabax bu yàgg ci plâtre wala contreplaqué dina dem tamit ci bant ak bépp support buy am couche organique gis ngeen rafetal ak taaral seen kër moo ko tax a jóg Coloprime ak Induflex ñooy ay peinture spéciale anti-humidité certifié W3 day fatt seeni mur te it mën ngeen ci teg yeneen couche de peinture yaa ko ci dara mën na doon itam impression anti-humidité wala fixateur day jàpp bu baax Acrymat di peinture décorative écologique day rafetal seeni salon néeg wala waañ ba noppi amul benn xeet du indi jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram te bu leen neexee sax di ko raxas mën ngeen ko utiliser comme peinture extérieure parce que dafa résistant te am na version mat ak satiné revenant
rafetal ak décorer moo ko tax a jóg muy seen salon salle d'attente ba ci seen biir kër foo leen ko def mu taaru. Stella moom it peinture décorative la dafay jox seen intérieur atmosphère bu chic et doux. ñun TQG ak sunu machine teinture bii ci 5 minutes dong ñu jox la couleur de peinture bi nga bëgg. Touba Quincaillerie Générale ak Colorado dafa boole peinture yu rafet baax wóor te xewale. Touba Quincaillerie Générale, extension Cité Kër Damel, rond-point 26. Touba Quincaillerie Générale, 33 879 28 28. TQG daal si qualité rek lay dox. jërë ngeen jëf bokk julli bokk taalibe yi kon ngeen gis ko noonu publicité boo nga xamante ni Touba Quincaillerie Générale di quincaillerie yu mag yoo xamante ni mi ngi fi bari ci réew mi képp koo xamante ni mi ngi tabax rek bu demee foofu yi mu bëgg yëpp dina ko am ci qualité boo xamante ni bu am solo la. ñuy ziar bu baax a baax mboolem yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk foofu Serigne Balla ñu ngi leen di baax la ziar Serigne Cheikh ak ki nga xamante ni mooy Serigne Baara Top ñuy waxtaane la tey téere bu am solo boo xamante ni Serigne Djili Kébé moom soxna Waala moom Serigne Saliou def na ko muy mboorum adduna si maanaam taarixu adduna si ngeen gis ni mu amee solo nga xam ne da cay jublu rek ñu sukkandiku nag ci suñu làkk bi nga xamante ni suñu borom moom la ñu jox muy làkk bu riche boo xamante ni lépp rek mi ngi ci nga xam ne dékku na lépp. ni mu ko nga xam ne téere bi benn ci yim bind waaye sax bind na yenn ba bind sax lu jëm ci wàllu mathématique bu wolof bind tam ci li nga xamante ne mooy grammaire kon sëñ Djili loolu la ñuy jox kàddu gi rek nga gis sëñ Djili Kébé ni mu waxee ak sëñ Abdou Lahad mu am solo lool nga xamante ni làkk la boo xamante ni ñi am solo ñëpp dañ koy wax di ko jëfandikoo nga xam ni ngir sax sa diina ñoŋ faaw da nga koy jëfandikoo waaye nag ngir sax nga mën a jëm ci kanam ci sa wàllu àdduna tamit faaw da ngay sukkandiku ci sa làkk nga xam mën nañ ko joxe ci chinois misaal ci chinois yi joxe ko ci japonais yi ak ba ci sax ñi mooy waa Turquie yi ak ñeneen nga xamante ni kon jot na sëkk daal ñu sukkandiku nag ci làkk bi ngir jëm ci kanam. Macha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir moo ngi sant bu baax. sëñ Abdou Khadir mi njëkk a wax ak sëñ Abdou Lahad jotaay bi moom mel na ne amees na ci yaakaar te it di sàkku sunu borom gën ñoo dëgëral ci sëriñ bi rek mooy sunu lépp ci barkeb ñi fi teew ndax sëñ Abdou Khadir fi nekk Cheikh Mahamadou Fadil ak Cheikh Abdou Lahad waaw kay donte xam naa ñoo leen dàqale tur nag waaye waaw di tàmbali nag bu baax si encouragé sama nijaay ji ci liggéey bu am solo bi nga xam ne jàpp naa ne njariñ li moom xëy na sax da nga ko waroon invité moom kese ngeen wax rek ci téere bi jàpp naa ne dina génnee ay résultats ak njariñ yu am solo yoo xam ne réew mi mën nañ koo jariñoo ci wàllu éducation ak wàllu recherche ak wàllu gépp comme li nga wax léegi day mel ne dafa àdduna moo toll foofu fi mu ne maanaam xeetu révolte wala révolution moo am ci nit ñu bari ci maanaam ngir dellu ci seen cosaan wala boog retrouver seen identité daa mel ne loolu fi mu toll nii àdduna dafee toll donte nag am na yu bari xam naa suñ fàllu mii moom a ciy gën a kii dana indi élément yu bari yoo xam ne moo sabab loolu waaye li sëñ Abdou Khadir doon wax rek ci njëlbéen gi boo xoolee loolu lépp day mel ne maanaam sunu borom waajoon na ko te junju na ko te it wax na lu nemal ba tàyyi am na lu sëñ Abdou Khadir wax ci suratul baqara wa allama al aadama asmaa yu mel noonu wala boog nga xool di sunu borom naan inna jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu xam ne li taarafu jooju mën nañ koo jox sens bu gën a large ci ne kenn ku nekk mën a retrouver sa identité mën na koo kii nga xam ne du tënku rek ci ak njureel waaye ku nekk dellu ci sa identité xam sa bopp wala sax loolu mu naan wa min ayatihi ixtilaafu alwaanikum wa alsinatikum am na nu mu ko waxee waaw ma goog waaw ma goog nga xam la ayatin nga xam ne loolu kon dafa mel ne daa bokk ci kéemaani suñ borom yi dafa bokk ci kéemaan yi dafa bokk tamit ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu suñ borom defal mooy nit ki wala société wala askan wu ne am élément yu la suñ borom booleel yoo xam ne yooyu yëpp ay xéewal la làkk wi ñuy wax ci la bokk culture ci la bokk leneen ak leneen li ci am solo mooy rek exploitation ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom nga xam ne bu ñu ko exploité rek daanaka danañ gis richesse bi
mu mel ne li sëñ Abdul Ahad ka doon wax léegi nga gis ne sëriñ bi joué na ci rôle boo xam ne ci réew mi moom rek moo ko fi def te it ba nëga ni li wolof amakus néew na ko sante sëriñ bi ak yoonu murit ndax ñi ngi ciy bay waar woo xam ne wax dëgg yàlla néewaa na nga gis ko ci ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ ko seqal sëñ Abdul Ahad tudd na fi mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëñ bi kenn ku ci nekk bay ci waar woo xam ne ba nëgëni fii daanaka moo jur jataay bi moo jur jataay yu bari yu mel nii moo jur sonne giñ ciy sonn ci jamono ji te it suñ borom defal ñu ay xéewal ci ay jumtukaayu xarale yoo xam ne fi mu toll nii bari na lu jafe woon ci loo xam ne xëy na yombut ci réew mi ndax réew mi nam tëddee ak xëy na ci liñ tënku ci yu bari waaye léegi liberté gën naa am ci yu baree bari moom la sëñ Abdul Ahad doon junj léegi ci lënd gi nga xam ne man mii ci misaal daanaka sama nijaay ji moo ma xaw a soññ ci kii ba xiirtal ma ci ba daanaka sax damay fàtte ne sax mën naa bind leneen wala yu mel noonu donc kon boo tamit xeetu maa ngi jégalu ci dog gi moom boo ko xasee ba man nga bind ci leneen day ok mu léegi bu ko defee li ma doon wax léegi day mel ne kon sëñ bi dafa xëy na yeesalam googu muy wax yeesal googu mu def ci lislaam man damay jàpp ne sax lii wolof bii da cee bokk ndax wolof élément la boo xam ne lu ñu ràññee la ci ak murit ni nga xamee ne tey jii ñi ëpp xam-xam ci lislaam faw ñu peeg làkku arab loolu tamit damaa gis ne day war a am ci murit gi ci lu baree donte nag sëñ Moussa moom nee woon na Cheikh Bamba nee na murit saadix du dégg wolof loolu it waxin la boo xam ne xëy na waaw maanaam pas-pas bi moom ku ne mën na la cee raw waaye xëy na éléments yi nga xam ne mooy xam-xam bi moom bari na ci loo xam ne ndax sëñ bi ci boppam damay gis ne moom sëñ Abdul Ahad mi wax na ko dafa am benn rôle bu am solo bu mu joué mooy fexe ba diggante arabité wala boog niru ab tubaab digal boobu yëpp doo ci nekk sëñ bi moom lim lay woo mooy rek lislaam ju sell ba noppi nag nga xam ki nga doon te it daf ko daan jëfe am na ku ñuy wax lafsun murakkabun mufiid waaw bëggoon kalaamuhum kalaamuhum macha allah jërëjëf sëñ Modou Rachid am na lu muy nettali mu ne sëñ bi daa am bis muy wax ci tombam yooyu muy def ak murid yi nee na mu ne leen ku baax dafa ragal ku bon ngir xëpp ku bon ragal ku baax ngir xàpp bi mu waxee ñi toog ñëpp xam nañ liñ wax am naarub gànnaar ba fa nekk ne ko maamaanaa xàpp xëpp sëñ bi ne ko kooku sunu maxaarij la ku dul wolof doo ko xam maanaam kee ku bon ki daa ragal ku baax gi ndax xàpp da koy xàpp jaasi sayful xaq kee tamit dafa ragal kële ndax daf koy xëpp lu bonam loolu tax ñoom ñaar dañuy moytonte bi ko naar bi laajee nag luy loolu mu ne ko loolu ku nekk loolu sunu maxaarij la ñun ku nekk loolu nga xam ne am na boo xoolee ci Mauritanien am na ci ku bind lu mel noonu mu ne boo déggee sëñ bi wax arab di nga xam ne kii ku dégg arab la waaye du ci sonn ngir mu neex nga xam ne daawut arabal la waaw kay nga xam ne moom da nga xam ne kii moom li muy wax waaw kay ci bind kenn gisu ko fenn nooru lisaani wal kitaab macha allah ma nga donc kon bayaanu lii sulibat waaw kay waaw kon da ngay xam ne kii moom boo xoolee am bindam ni nga xam ne sëñ Abdul Ahad mi ngi koy wax léegi bi ñuy ñëw sax nga xam ne lii moom du yëfi nit moom day mel ne lu ko sun borom waajal la wax ne day jël rek ñëw tay ko mina llahi wa min ma nga lam amin ma nga léegi ba tey loolu nag day mel ne dafa am nag benn xeetu fierté gu ci murid yi doon am maanaam bokk na ci jagle gi leen yàlla defal murid day fier ci wane ne moom ab wolof la day fier ci même bu déggoon làkk yëpp ci àdduna wan la leen man lii mooy li ma gënal tey mu naka jekk murid yi sëñ bi noonu lañ daan doxe ba ci jamono jii fii ñu toll nii da ngay xool ci suñu barabu liggéeyukaay yi maanaam ña fa dooni murid en général sax léeg-léeg ñoom ñooy soppi barab ba daanaka ñëpp léegi wolof la ñëw te xëy na lu jiitu ñu fay ñëw sax da ngay gis ne dañoo wax tubaabe woon ak xeet yu mel noonu te maanaam li ci am solo nag moom mooy bi ko fi sëñ bi bàyyee dafa am continuité boobu nag xëy na mu ñëw ba ci ñun donc ñun it am nañ ci sas woo xam ne
maanaam ci wàllu zahir fañ yemoon ñoom war nañoo def lu ko raw Cheikh Abdoul Ahad wax na ko léegi boo xoolee ñoom sëñ Moussa Ka boo xoolee ci doomi sëñ bi ba ci jigéen ñi soxna May da ngay gis wala falam yeeg yu mel noonu ba ci niñ lay jàngale alxuraan sëñ mo dem yaakaar naa firi na téere bi sax ci wolof ak yu mel noonu ba ci ku mel ne sëñ Fallou mi mu doon wax nga xam ne ni mu ko waxee daa am solo day saa wolof day ab saa wolof dëggantaan la ak sëñ Jean bu noonu ma ko sëñ Jean bi gis na téereem bi waa kay ne ñu am na kum doon firil benn aaye boo xam ne suñ borom daf ci ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha mu ne man amila ku tibb saalihan tibb neex fa li nafsihi ñeel na gémmiñam wa man asaa ku daggu yat fa alayha ci kaw mu mu jeex moo nga xam ne di jëf ba tey ci waxeen wolof sëñ bi sax moo ko jëkk firi mu ne man amila saalihan fil janna wa man asaa man amal saalihan fa li nafsihi fil janna wa man asaa fa alayha fin naar nee na ñun kii waaw am ku xaw a kii mën a ko ana feneen ñaar yoon rek fi nekk donc kon li ma bëgg a wax rek mooy continuité boobu ak richesse boobu ñu amoon warees na koo fàttaliwaat te waa nos ko it nag ba nga xam ne ñi gëstu danañ ko mën a jariñoo seqiwaat it yeneen jéego surtout nag ci yi nga xam ne xëy na dafa dëppook jamono te xëy na wolof nosagu ko woon wala boog amagul woon waat yi ñu seet xëy na nuñ ko tënkee ba beneen biit bu ci am solo sëñ Abdoul Ahad junj na ko mooy bañ koo ragal loo nit ñi ndax léeg-léeg loolu it défaut la ci saawolo fi dañoo xaw a nekk ay terroriste waaw léeg-léeg daal daanaka dinañ gis kuy jéem a góorgóorlu sax waaye am na sax baa duñu lay sànni wala fi mbedd ngay wax ak waaw wala boo dégg loolu af ñëw sëñ Saliou daan wax xasida yi de fañ koy yàqe dee su fa yàqu ok macha allah kon loolu nag da nga ciy déggee ki yàq mooy ki bëgg mooy ki bëgg mooy jéem ki bëgg nag bay def lii nga ñëw di ko saboté bu yàggee dee ragal ok waaw bu ci amuloon soxla du ci ñëw ba wax jàngo waaw loolu daal laa ci gis ne moom faw ñu am ci benn yërmande ak wàccee kii niveau bi ba nga xam ne danañ leen mën a teete ndax sëñ bi wax na ko ba tey maanaam da ngay xool ne tubaab yi fi mu ne man mii tey rek am na tubaab bu may waxal boo xam ne ci loolu lañ doon wax nga xam ne tàmbaleel naa ko démb di ko jàngal ay làkk di ko jàngal wolof tey jii indil na ma lu mat juróomi téere wolof yoo xam ne mosuma cee gis benn léegi moom mi ngi ci ma ngoor donc kon buñ ci góorgóorlu daal ñoom danañ ko defar ba mu ci ma ngoor ñu ko waaw ok loolu daal laa ci dolli mu am solo lool nga xam ne kon loolu dafa am nag lu koy yombal mooy nit ñi tamit faw ñu waaj pare daal ngir nag dugg nag ci di wax làkk bi di bañ a am daal complexe xam naa it buñ leen ko xamaloon maanaam parce que dafa am loo xam ne ñoom dañoo jàpp ni existé wut amul ci wolof te xëy na ñi xam wolof it seen kàddu léeg-léeg nam war a yaatoo day def dëgg la moo tax am na leneen loo xam ne itam maa ngi jégg ci dog gi daf ci am mooy état dafa am solo ci mbir xam nga dama ko yàgg wax fii dama leen ñun li ñu yore ñoo ko moom muy suñu réew li fi nekk itam buñ ko jëlee ci biti itam mooy du yoon dañ ko waroon a moom ndax wax naa ko keroog république li muy tekki mooy res publica mbirum mbooloo mi nag munoo caa génne wolof munoo cee génne pël munoo ci génne suñu làkk yi ci réew mi boo ñëwee fii da ngay jàng italien jàng allemagne ba riisi sax dañ koy waaye wolof duñ ko jàng ci école dafa jot ñu dugal ko fi nag buñ ci jàngiwut tamit ñu tàmbali nit ñi di ko mën a bind ci mën a bind muy dem mën naa la waaw waaw ci wolof la koy wax dëgg la moo lay xam ne réew mi laaj na wolof dëgg la te dëppoo gi nit ñi dëppoo ci wax wolof dëgg la du xeex du xuloo yàllaa leen ko dimbale loolu sax danañ ci waxtaan loolu buñ ceegee naa ci indi sama xalaat loolu naa yomb kon lool jërëjëf sëñ Djily Ba moom mu am solo lool nga xamante ne li tax ma di la ko sax day am nit ñu bari ñoo xamante ne bu ñuy wax olof nii da ngay dégg ñu naan man xaw ma sax nu ñu ko wax ci olof nga xam ne loolu waaw te sax dañu am ñuy tooñ ñoo xam ne nee na boo leen bettoon mbéj leen wala nga dóor leen yet ñu wax olof yi wóor yoo xam ne lay wër ni kon ñoom ñoo ko tey sëñ Mouhamadou Fadil xam naa kon foofu la ñuy ñëw rek ma gis sax nga indi ci it yu am solo yoo xamante ni baati olof yi dafa mel ne olof moom lépp am na ko
balaa nga koy xam sax ngay jàng majalis bi nii da ngay gis baat bu ne bu arab bi wax rek wolof am na xam nga ñooñu koy wax na ne saa wolof lañ nga boole suñu Xaadim Njaay Kayar ndax moom it moom mën na olof lool baat yi xóot yi koy nuyu seul wolof ci li ma xam sax même urdu pakistanais xam mooy araf yi bi ñu jëfandikoo arab caractère arabe wolof rek moo ci am système métrique bu comme nizaamul maanaam kii yi way dëgg la genre comme ni misaan beeg mustaf'ilun faa'ilun nag waafireeg yooyu système métrique la prosodie wolof rek moo ko am xarootu arab wolof rek wolof rek mooy woyee noonu pakistan defu ko te gëw ma ne perse def na ko voilà léegi pour bañ a kiiwaat damay sant Cheikh Abdoul Qadir ci démonstration magistrale bi ñu def démonstration bu riche la def walilahi alhamdu ñu ciy sant te mbër nga ci loolu nag li sa bari du sudd fa waaye dinaa ko ñëw sëñ Abdoul Ahad moom dafa jaadu daf maa inspiré ci lu bari ci sëñ Moussa Ka li mu doone identité bi ak yooyu waaye dinaa ci dellusi xam nga daa am lu ñu wax ndax yàlla sax buy wax ci alxuraan danaan bi lisaanin arabiyyin mubiin de arabe intelligible mais la langue fait la nation langue mooy def xeet waaye daa am nag ay respiration ci luy dundal langue muy ñaari mbir ñuy ay corollaire am mooy identité mooy corollaire u làkk ak maanaam làkk identité mooy corollaire am ak it ni ñu koy waxeeti culture làkk mi ngi dund ci culture ak identité te ñooyu lay jëmbal moo tax ñu ne la langue mooy manifestation de l'identité c'est-à-dire langue mooy tarjumaani identité waaye liñ ciy gën a dégg mooy ne voilà liñ ciy gën a dégg mooy que ne langue muy luxa mooy véhicule culture qui transmet une façon de lire le monde lu am solo la nee na làkk mooy véhicule culture qui transmet une façon de lire le monde façon booy jàngate àdduna ci làkk rek nga koy def donc soo jàngee tubaab nit tubaab di liire àdduna rek ngay liire àdduna donte yaa ngi fii soo jàngee leneen it na noona di liire rek namat baat xaw alxaalabul fikri yi baat système mode de pensée ba yëpp gisoo noona rek reflété wu dogguma foofu da nga dégg fii ñu naan les jeux de football les jeux loolu nga xam ne ak bokkaale la ak sa waaw gis nga ko ñàkk tegit dégg nga ak ñàkk tegit dégg nga ko kon ñu dem ci culture ak identité loolu làkk boo ko yore fu làkk ñàkk nag culture ne fa bi nga xamee ne ñàkk ndax làkk dañ koo chargé ba mu fees tel ak culture donc il faut nit ki téye làkkam comme niñ naan il faut s'approprier de sa langue pour s'émanciper pour nga am émancipation il faut nga téye sa làkk ndax ci sa làkk ngay émanciper ci ngay taqaddume ci ngay nuhuude dégg nga moo tax waa ji ne sooy wax làkku jàmbur quand on parle d'une langue qui n'est pas sienne booy wax làkk boo xam ne du sa bos on se trouve dans une situation d'étranger da ngay mel ne ab étranger ñii day gisee ñi te it nag anomalie boobu moo am Sénégal boo gisee problème mu Sénégal bépp gisiinu façon gisiin yi ñuy def yi ñuy joxe yooyu yépp ay gisiin yi tubaab la yoo xam ne du suñu yos dëgg la kon làkk ak identité dañuy ñaar yoo xam ne mënuñoo ñàkk dëgg la te làkk mooy def nation donte sax xëy na tubaab xëy na mën naa doon làkk bu formidable porteur de progrès social ak yooyu yëpp waaye du ñu gisee noonu boo gisee tubaab jamono yi France am problème séparatisme mënuñoo dégg l'islam mënuñoo dégg leneen parce que seen làkk ak seen culture daa am lu ñu gis moo tax soo déggee ñu naan nos modes de vie ak nos valeurs làkk boo gis dañuy am ay valeurs yu muy ànd ak yu muy jur ñun nag ñu wax dëgg yàlla ñu sant mag ñi sant Sëñ Tuubaa ndax yoo ni ñu ko waxee yoonu murit daanaka ñoom ñooy dañuy protecteur de langue wolof
da ngay benn waay mas na ma woo na ma guddi xaaju guddi benn journaliste ñu wax ci Sëñ Tuubaa mu ne ma Simon day souvent rek su ko tubaab yi ma saa jàpp il se constitue prisonnier sëriñ bi xam nga su ko tubaab yi woo rek danaan ñëw naa dégg nga waaye ma ne ko sëriñ bi dëgg résistance am boo gisee yoonu murid toujours am problème ak ñoom mooy li jaaxle ñoom dañ ko def résistance culturelle boobu dañ koo jëmmal loolu it mooy xaqiqatu li ne ci law aayenoo sir ramo masiri la daa jul illaa jibal la daal assasine law aayenoo sir ma fi séri ma ramo ndax sëriñ bi mu nekkee njaareem ci la yoonu murid màgge genn màgg dëgg la yaa ngi may dégg léegi jamono boobu it mooy presque jamonoy assimilation en outrance par force ñu dooni tubaab nangam moom moo taxoon ñoo ñu ko foofu nangam yaa ngi may dégg mu ne ci seen biir nag borom mu faat jébbaloo ki daara xeexul kuloowul waaye jébbaloo ki daara sol caaya soli marakis indi beneen système turki njaareem boo gis murit toujours bëgguma sax dugg ci murit waaye dama ne yarinu suñu yarinu sëñ bi foo fekk moo gën a nekk moo gën a nekk imperméable à la culture française kon loolu way dëgg la identité boobu dañ koo incarné ci doxin wi ci façon parce que bala ngaa opposé dara da ngay indi badil ba da ngay indi alternative yoonu murid nag day alternat civilisation occidentale mouridisme daa nekk alternative loolu moo tax almaaxilul murid yi muy citadelle imprenable parce que jafe naa conquérir parce que dafa am ay valeur ak i sawaabit yu dëgër yoo xamee ne ñoo fii reeñe sëñ Moussa Ka pensée boo gis système de pensée boo gis ak loo mën di gis day am identité bu ko téye boo xoolee itam maanaam li ñu naan roman national nga am li ñu naan roman national ak récit religieux récit religieux mooy li ñu jàng ki seyeeg adab bi li ñu jàng ci taarixu diine waaye nag li ko vulgarisation bi ci am wolof yi moo ko def dëgg la bari na li ci sooxe mooy ci diine ji laay wax de waxaguma ci tubaab bi mooy lu ci bari arab bi ko tënk tax ndax arab jafe na goo xamee ne bala ngaa jàng ba jeexal ko day sori moo tax taarixu Sëñ Tuubaa liñ ci xam lépp liñ ci wolofal la ndax soo xoolee bisu keroog lañ ko génne foofu yóbbu feneen mu fekk gaynde foofu ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli njëroon ko wax fa kanamam dimul li mu dem xibaar ko kilifa Dakar keroog borom Ndar mer na waaw yooyu daan neex dégg nga kon sëñ jigéen ñi dañ ko daan mokkal ne ci seen daan mokkal di moo ñaare bay yooyu Sëriñ Tuubaa wolof gi ok beaucoup de contrairement rek soo bëggee jàng ba masala yaag fii ak yooyu donc kon sëñ Moussa Ka moo tax it tradition orale mën ta ñàkk boo gisee tubaab bi not ñu dafa fexe ba ñun suñ tradition orale binduñu ko boo gisee gouvernement bi def na initiative pour ñu def maanaam histoire générale du Sénégal mais mënuñu cee d'accord parce que suñ tradition orale binduñu ko waaw dañoo bàyyi li ñu tubaab bi bind te tubaab bi du bind du ko neexul moo tax d'accorduñ ci dara ku ne da nga ne lii la kii ne lee la kon suñ roman national dëgg-dëgg roman national bi binduñu ko parce que xëy na ñooñu mooy liñ jàpp ay ñoom ceddo yeeg épopée guerrière yooyu ñu def mais récit religieux bi récit religieux bi ni ñu ko war a bindee xes sa diini bi ni ñu ko war a bindee binduñu ko nii ndax dañ ko waroon a dugal ci wolof léegi nag jamono xam nga lan moo indi parce que vecteur wolof vecteur de développement social la et de progrès mais li tax dëgg nguur gi bul fàtte ne décret 2009 bi moo stipulé langue nationale yi bul fàtte ne jamono boobu it la planification sociale planning familial planification familiale jamono boobu lañ initié politique ay ASBEF am ñu bëgg ne indi ñu ay planification familiale espacement de naissance nangam léegi bu boobaa nag ñu xam ne tubaab yi ñuy làkk ak yooyu il faut nag ñu mettre à contribution làkk wolof ca lañ binde woon yooyu di bind ay làkk caractère arabe sax lañ njëkk a jël ba ci yàgg ñu ne nañ def nii ca lañ xamee ne ndax buñ bëggee dara mat il faut ñu buñ bëggee nit ñi xam dara dañ koy wax ci kii boo gisee fracture bi am même ci tawat yeeg yooyu gis nga nguur gi def na déroulé na communication bu man mais ba tey li ëpp ci mbooloo mi ñu ngi reste réfractaire dubitatif ci politique bi c'est parce que
maanaam lu bari ay tubaab lañ leen koy làkk te ñoom it ñu ne yii di ay complot yu jóge bitim réew la politique gouvernementale bu ci bari duñ ko wax wolof duñ ko bind kon jot na ñu xoolaat mu sukkandikuwaat it ci li nga wax am na ñu bind wolof avant yow mais lii révolution copernicienne la révolution copernicienne la parce que dangaa dem ba xam ne xam nga wax naa la keroog ne la bindoo wolof pour maanaam ay nuñ koy waxeeti ay insolite wala ay def ci ay théâtre wala événement insolite wala yooyu mais da nga bind wolof pour tas ci xam-xam pour vulgariser ci xam-xam dëgg la loolu it dañ cee roy sunu sëriñ ba ndax sunu sëriñ ba Cheikh Souhaïbou ba mu bindee wolof lu mu ca def fiq boobu la wane ne jot na fiq bii ñu jàng ci arab mu yàgg kon li tax étudiants yi amatuñ liggéey mais ay marketing ak lettre ak yooyu day yàggal nit ñi léegi ay comptabilité nangam est-ce que léegi xam dañu soxla maanaam nuñ koy waxeeti xam-xam emploi jàng liggéey xam-xam boo xam ne da lay rémunérer xam-xam buy dundal ki koy jàng dëgg la léegi diine ji dafa dem ba xam ne jàng arab bala ngaa jàng luxa ak nangam ak la ca nekk ak yëpp ak lam laaj ñu dóoral la nag xuratu xay ni fi tam yi si bandi faraay di nga xam lépp ci bind ko ci saw làkk loolu Serigne Souhaïbou bu suñ maître à penser la suñ précepteur bi nga xam ne mooy mu rabbi na ci lañ ko moo ñu ci kii yow it nga doxee ci bi nga ci doxee nga indi benn téere boo xam ne condensé du savoir la maanaam mu laxas la boo xam ne dañ caa tënk xam-xam ba mu jeex nga parcourir nag histoire ndax dem nga antiquité mooy la jiitu si 3000 ans mooy la jiitu Seydina Moussa ba kii bi nga ñëwee jëm nga ba moyen âge muy ñu gën koo xam léegi ci période médiévale al qurunul wusta ya ca xew ak empire romain nag byzantin yooya yooyu yëpp nga tënk ko nit ki di ko jàng nga xam ne léegi mën na noo jàng ci sunu làkk parce que làkk bi maadaama luxa maadaama annaha la tastawibu ak tatawural fikri ak wa taqaddumal ilmi kon léegi làkk boobu am solo wane na ne nag wolof mën naa ëmb tatawurul fikri wa taqaddumal ilmi léegi nga def ci histoire te bul fàtte ne damaa juumoon ci wax ji identité ak histoire ñooy respiration de la nation waaw langue it aussi identité ak histoire lay téye nga te ñaar yooyu nag histoire nga ci def yemoo ci xuróonul wusta waaye ñëw nga ci sax temps moderne ñëw nga sax ba ci époque contemporaine bi ñu post moderne rek moo la des léegi nag su ko defee problème fracture bi am nañ problème mu droit parce que teg il faut ñu leeral ko ndax tànk nag ay citoyens dañuy am li dal Afrique nga xam ne conflit yu ci ne daanaka poudrière lañ ne mooy nit ñi lànk gi ñu lànk ci adhérer aux valeurs de la république ndax li ñu naan république nit ñi d'accorduñ ci su Tuubaa jëfee nga gis ko su keneen defee xam ne nit ñi adhéré wuñ ci feeñ na ci déficit de communicationnel bi ñuy kii naan lii daag te ñoo président daag di communiqué wu déedéet problème ba dëgg nangu wuñ koo xool est-ce que mbooloo mi adhéré nañ ci aux valeurs de la république bu boobaa nag nañ repenser république waxtaane waata ko ñoom it ñu seet nag seen approche ak seen marketing nag seen touche personnel si touche communautaire boobu ñu boole ko ci nag macha allah am na solo nga xam ne moom ni ko jàngatee am na solo loolu xam ne loolu dafa doon loo xamante ne ñëpp war nañ ko dégg waaye rawatina nag kilifa yi nga xamante ne lii dafay dindi sa tuuma ju bari ci yoonu murit xam nga da nga daan dégg ñaa murit yi jànguñu te duñ ko teg fenn lu dul rek ñàkk bëgg na ay précision xamante ni da ngay gis ka gën a dégg arab sax waaye bu ko soxlawul du ko wax nga xamante ne bu gisee ku dégg arab ci la koy soog di wax wala bu dee lu ñuy bind mu soog di ko bind waaye bu toogee ki wolof moom danaan dama ne ñu ne waaye di toog ak olof yi di waxi arab loolu dafa tegul fenn nga xamante ni loolu moom dafa bokk ci li nga xamante ni yoonu murid da koo téye fi mu nekk nii Serigne Souhaïbou bu téere boo mu def noonu ko waxee tigi tey bu fekkente ni fer nga ijji rek yow da ngay daal di am xam-xam ndax loo bëgg a xam ci sa diine boo ko jàngee da nga koy xam waaye bu fekkonte ne woon dafa bindoon ci arab moom beneen xeetu xam-xam lay doon xam da ngay jàng ba sori soog di ko mën a jël na di ko xam wala boo nga dem ñu di ko te dogguma la ouverture bi nga xam ne moo am ci daara yi Serigne Souhaïbou bi ndax boo xoolee Sénégal wax dëgg yàlla séminaire catholique yeeg yooyu côté dañu am lu naan ay séminaire mooy seen daara yi ñuy jàngi diine ci formé prêtre yi
kii it am nañ ko yowoot it am nañ seen yooyu waaye teewul yooyu dañu am financement public mais ci ñun suñ daara yi li la xamal ne ñun ouverture moo fa am mais man burdu ak xamsiya mais kër sëñ Sonia bu nga koy jàng dañuy jàng téere yi ñëpp waaw dañuy jàng téere yi ñëpp macha allah mi waaw jàng téere yi ñëpp dëgg la nga xam ne loolu moom li ciy firnde moo di koo ci gis sax ñu koy tuumaal loolu boo ko jegee da ngay dar sa gémmiñ ci xam-xam nga xamante day am xam-xam bu dëgër boo xamante ne kuñ koy méngaleel moo la raw waaye nag dañuy téye nag li nga xamante ne mooy seen i aada te seen i cosaan ndax loolu dafa bokk ci ndigal la sëriñ bi ndax moom noonu la meloon dañu wax ne moom olof yi nii moom la daan wax waaye arab nag la daan bind nga xam ne saa buy wax arab rek dafa fekk ku déggul arab ku déggul olof moo fa ne waaye du ko jël di ko sànni nii rek nga xam ne gisal bokk na ci tamit waaw complexe itam nekk na ci ak yu demee noonu xam naa sañ jiili moom waxtaan bi dafa am solo lool xool maanaam sax baal dogguma la bismillah mooy ni maanaam bu fekkee yow làkk bi ngay wax du sa bos dañoo wax ne dangaa nekk ci situation d'aliénation sociale et culturelle maanaam daanaka sam xel dañ koo dundee képp kuy dundee làkk koo xam ne du sa làkk ne la wóor ne rek aliénation sociale nga waaw macha allah sëñ Amar Fall mu am solo am naa nag waxtu bi li ci des bareetul daal 20 minutes moo ci des ndax tuut bu njëkk bi dañ ko kii moo tax bii nag moom dañ koy tënk rek xam naa kenn ku ci ne 3 minutes moom lay am yow nag moom ñu jox la juróom-ñaari minutes bu ko def waaw léegi daal man li may gën a gàttal mooy waxtaan wi moom li ci ëppoon solo wax nañ ko mooy téere bi moo ñu fi indi woon ñu jaaraale ci nag war cee waxaale nag làkk wi nag nga xam ne tey moom ci lañ bind téere bii nga xam ne kon day mel ne téere bi taxuñoo jóg waaye nag woo nit ñi nag ci ñu yittewu seen bopp à travers jàng ci seen waxuma jàng seen làkk waaye jàng ci seen làkk waaw tey jii li nga doon wax léegi sëñ Touba maa ngi gis ku ma doon seeti sëñ Moustapha Guèye ci njaareem sëñ Moustapha Guèye moo yor daara ji nekk ci ginnaaw ko sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Mor Cissé parce que boo ko seetee ñuy waxtaan ci yu mel nii mu ne ma sëñ Touba de maanaam sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko nettalil boppam ne ko sëñ bi de nee na ko woon wolof mii de sama liggéey bi yëpp ci laa ko waroon def waaye daa fekk xam naa daal mënumaa nettali nam ma ko waxee woon waaye maanaam wax ja mooy lii may bëgg a wax mooy daa fekk daal nosoo di ko wolof maanaam yi ñu ci war a def wolof nëppeegul waaw nëppeegul kon loolu li muy tekki waaye nag boo xoolee ci sëñ bi ni ngeen ko waxee mag ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp maanaam ay dawaa win lañ bindoon ci arab ku mel ne sëñ may jaxate gis naa ab diiwaanam ci arab sëñ Moussa Ka mais ñoom ñëpp sëñ bi leen ko bàyyiloo ñuy bind ci wolof te liñ bind ci wolof nag yéeme gi ak xóot gi ci baat yi ak ci maanaa yi ak yu mel noonu maanaam tasawuf lépp mi ngi ci wolof sëñ bi mat sëñ Moussa da ko way table de multiplication waaw table ba ngoog da ko def ay way yaqulu xaadimul xadimi Moussa wala wolof yu gën di roy commerçant ndax ko xamul hind xamul français xamul xarab suy bëgg reet fanaan si arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko local dafay lekk xolub kuy séfar waxi tubaab di yóbbu nit ci kéefar moo tax ma daal di koy fi 2 fa 2 4 ndax kuy miraas yemale taaw akum caat ñaar laa boole muy ñenant ndax yàlla kenn la amut am lënt ñaar bu matee ñett yëgal na limba mën na juróom benn yoral pilimba ñaar bu matee ñenant gaa ñee séfar ne ko juróom-ñett ku bind doo far macha allah ba sànq nga xam ne boo ko mokkalee léegi yëpp am fi maanaam boo ko xoolee nag li sëñ bi waxoon léegi rek xam nga ñun il faut ñu nangu ko réew lañu yore moo xam ne dañ koo notoon dañ ko sañcoon ci baatub sañ bi bari wax dañ ko colonisé woon français yi ñoo ko defoon biñ demee nag ba adduna bi commencé yeewu ñu xam ne nit ñaa ngi fépp ngir jël seen indépendance ONU taxaw fële ak yeneen nga xam ne léegi mayeetu yenn yi ci lañ defe ñoom seen système bi nag moo fi ne ba léegi système bi mooy nañ génn mais nañ fi bàyyi ñoo xam ne liñ ñuy defal maanaam moonu ëppal njëriñ bu ñu fi nekkoon di ko def duñ ko mën te charge bi dootu tegu suñ kaw ñu daal di teg nag am njiit loo xam ne dañ naan président maanaam Sénégal mais en réalité du doon président maanaam ab gouverneur lay doon rek boo xam ne gox bii nga xam ne France ko mooman dégg ñu naan France Afrique de xaw ma lan nañ koy waxee di sax de Afrique déedéet française da nga dégg naan Afrique occidentale française bu ko mais loolu rek la ak précaré léegi nag biñ ñu fi bàyyi leen loolu dañ ñu fi bàyyi suuf soo xam ne ñoom ñoo ko moom sampal leen fi dit def ay accord secret yoo xam ne seen diggante lay doon yu bëri sañoo ko fi ne nii accord secret yooyu
doo sañ a dem ci beneen réew mu lay wut ci ay ngànnaay yow sa jëm sañoo liggéey ay ngànnaay France moo la koy jox njiit lii itam ku mel ne Senghor mi fi ne woon ku ne xam na ne maanaam ni mu doon français ëpp na ñaan di ñaanal français am na foo xam ne j'ai probablement une goutte de sang portugais car je suis du groupe sanguin A qui est fréquent en Europe mais rare en Afrique noire loolu pour mu dëggal ko mu ne yaayam prétendait dire comme faire comme ne maanaam moom ci ab séeréer la waaye en réalité ci Guinée Bissau te Guinée Bissau portugais yi ñoo xam nga li ma wax maanaam gën a delloo borom moo waxati woon tamit ne la raison est hélène l'émotion est nègre xoolal waat yi nga xam ne tuutal nit ku ñu Sëñ Tuubaa moom ñëw ne fa lay sa yuy jibu sawaadul gis mi sabaxatal fataw suusa léegi nga da nga ci gis nga différence yi Sëñ Tuubaa moom dafa sampi tànkat ci suuf ne fii laa dëkk du ma fi jóge maanaam di xëcc nag di ci jëme Sëñ Tuubaa dafa am ñaari liggéey yu garaaw yoo xam ne nit ñi dañ ko xamal mooy arab bi daf ci doon liggéeyal yàlla di ci liggéeyal yonent bi di ci liggéeyal l'islam luxal arabiya mooy langu maanaam diine yi islam du langu Arabie Saoudite wala fenn langu diine yi islam alxuraan wàcc ci alxuraan wàcc ci kon nag ku bëgg a liggéey l'islam téye fii loolu da ngay jàng arab jàngale ko saxal ko fi waaye da ngaa mat yàlla defal na nit kattanu moo mën a dégg ñetti làkk ba ñeent ba juróom kon nit ki war nañoo mën a jàng suñuy làkk mais jàng alxuraan téye ko dogguma la daa am lu am solo soo xam ne dinañ ko wax maa ngi jéggalu keroog ba sëñ Saliou tëjee école français école française yi te Touba ca suba sa ambassadeur France bi fi ne dafaa dem su ne sëñ Saliou la mu waxoon c'est historique te dañ ko war di fàttali murit yi dañoo ko bañuma làkku français ci dara ndax su ma ko bañoon joxañ Daaru Xuddoos ne ko école français bi fii ci sama ginnaaw waaye nag di boroom dëkk nag kenn du doxal dëkkam maanaam daa marqué woon autorité am ci Touba ne ko français comme arabe bi la ci ne ko arabe bi du sunu làkk làkku jaamu yàlla rek moyen de accomplir suñuy ibaadaat làkku tubaab bi administrativement làkk la boo xam ne mënuñu koo ñàkk ndax nii mënaguñ ko cas de figure bi fi ne ak situation bi ni mu demee mënuñu koo ñàkk te dañ koy soxla léegi nag foofu li ma doon wax français bi mu ñëwee colonisé ñu bi muy dem dañu fee daa génn ci bunt bi duggaat ci fenêtre bi mooy dañu fee bàyyil njiit loo xam ne tey ñoom lay liggéeyal ñu créé francophonie boole ci jël réew moo xam ne à 95% dégguñu wala sax man ne à 80% dégguñu français nga imposé leen ci français ngeen di jàng ku ci jàngiwut doo doon président ku ci jàngiwut poste yi fi nekk doo ci jël benn te pourtant liy doxal réew mi yëpp ay impôts yoo xam ne yow yaa koy dagg di ko jox réew mi mais ñu ne doo ci jël dara ne ab république mooy res publica ni ma ko waxee woon république mbirum mbooloo mi ñu génn ci sëriñ si ne amuñu benn maanaam li ñuy wax statut ci li ñuy wax république ab sëriñ ab citoyen ordinaire la Macky Sall waxoon na ko ñu génn ci itam làkk wi génn ci làkk yi waaye ñu génn ci itam maanaam biñ ci génn yooyu yëpp itam ñu denc ko fi rek ngir nag ñi dégg français waaye ñu tegal ñu xaalis boo xam ne tey mooy franc CFA bii franc CFA boo ko jàngatee lépp dañ ko structuré systématiser ko ba nga xam ne maanaam entreprise yu français yi rek ñoo ci jëriñ ñoo koy jël maanaam li ñuy wax libre essence nga xam ne dañuy jël rek yóbbu France amul lu ñu naan ci tegal ma ci nangam yooyu yëpp boo gisee tey France bu Afrique di waxee seen xaalis bii mooy éco bi ñu ne dañoo bëgg a jëg ci waaye ca saasa da ko hold up ak jaare ko ci Côte d'Ivoire muy Ouattara mii li tax mu toog ci réew mi ba léegi maa nga xam ne deuxième mandat jeex na mu dem troisième parce que français yi ñoo ci ànd noonu lañ bëggee tamit sampati fii lii fi nekk tey muy Macky Sall mii tey loolu maa ngi ciy jégul sax ndax lu barabam mais man damay nit koo xam ne mënu ma day ay réalité xam nga il faut ñuy wax réalité waaw dañ ko war di wax maanaam loolu nag Sénégalais yi dañ cee war a yeew mënuñoo jëm kanam mukk ci système bi fi tegu système bi système France la wallaahi léegi nag ñun dañoo war a dindi système bi teg fi surtout système bi fi tegu du système bu war a ñëw naan wolof a fi gën déedéet parce que wolof ak làkk yëpp mais yàlla defal na tawfeex Sénégal ñu am làkk boo xam ne séeréer bi moomu ko wolof bi moomu ko tukkulóor bi ñëpp a ko bokk noonu lañ moomee séeréer it
moomee ko tukkulóor moomee ko feneen tey jii bu fi fekkoon tukkulóor bii wolof bii ñu fi wax tukkulóor la ñun ñëpp dañuy adhéré wu jàng su fekkee nag tukkulóor maanaam wolof la boo demee Fuuta man dem naa Fuuta Fuuta gi lu ci ëpp boo waxee wolof ñu tontu dañ lay tontu boo dem naa côté Ziguinchor daanaka man damaa ragal ne fii boo fi ñëwee sax ab doxani waaye daanaka maanaam da nga naan nii fii moom Dakar yem di kon léegi ñun dañoo amut làkk bii nu nekk du làkk bu wolof moom du séeréer moom wàkku Sénégal la fi ne wolof sax waruñu ko wax sénégalaise la ñu war di wax bu fekkee dañ koy wax ci tubaab dañuy wax sénégalaise muy la langue sénégalaise mais dëgg mooy dëgg loolu nag mooy li nga xam ne ñun ñëpp dañ ci war a àndandoo taxawal ko Côte d'Ivoire gële français lañ fay wax tey jii bu ma nekkoon Côte d'Ivoire benn waaye ne nañ wax sulu wala nangam dama naan ne déedéet nañ jàng français parce que réew mi ba koy wax am làkk mooy la ñëpp di wax di ca déggante muy langue véhiculaire bi nga xam ne ñëpp dañ koy dégg mu yomb li la koy jox misaal politique bu jotee mais Macky Sall la dégg nga yeneen parti Sonko dégg nga Diop Decroix ak ñoom ñëpp ku ci bëgg a wax ak nit ñi boo waxee français dañ la fi bàyyi Senghor bis mas lay def discours boo xam ne dafa nekk di wax ba mu yàgg mu ci français ba mu yàgg mu ne leen dañ ko nettali ko tàggee na ko amical Cabral xawma moo faatu mu wax ko ci français gaa yëpp tàccu xam nga nit daa faatu maa ngi leen di tàggee amical Cabral ñuy tàccu mu daal ne mu daal di arrière daal ne maa ngi leen di tàggee sunu mbokk amical Cabral bi mu ko waxee ñëpp daal di ndeysaan daal di wane nag ne dégg nañ li mu wax wane ne nag maanaam daal di maanaam metti loolu li muy tekki mooy nax gi ñu doon dëkkee di ko nax nit ñi nag dafa jot dindi ko ab république lañ wax république mooy mbirum mbooloo mi làkk bi mbooloo mi waxee lañ leen ci war a jàngale dégg nga suñuy aada yi dañ koy mooñ dëxañ ko ci république bi lu ko may maasu Moustapha Diakhaté yi ñoo fi teg naan république kenn du leen nangal gëmal seen république kenn du ko fi gëmee parce que république française la parce que bañ nañ ko ba sax dañ naan leen nu ñu koy waxati sax suñu réew mi nu ñu koy tuddee sax république du Sénégal mais boo demee France république française lañ lay wax mais duñ la wax mukk république de France parce que lii aw dogeet la ci république bi nga xam ne France ko moom mu tàllal ko ba fii moo tax république ba nga xam ne bu français la waaye Sénégal la loolu lañ la bëgg a wax loolu nag il faut ñun ñoo ko war a xeex man samay yëngu yi may yëngu di ci sot lépp pour yu mel nii damaa dégg arab dégg lu wér dégg français italien ma dégg ko bu wér dégg anglais bu wér kon loolu doyoon na li tax ma bëgg sànni yooyu yëpp nag ñu jëm ci lii mooy lii mooy mujj gi te lii mooy dëgg gi loo fi dégg boo nappee mënoo ko wax ak say doom li nga mën a wax ak say doom nag dañ ko war a def ci suñuy làkk waaw dañ cee war a sonn ndax avenir dafa am Sénégal du tey Sénégal ëllëg la loolu dañ ko war a waajal nit ñi dañuy gën a màgg di gën a bëri léegi boo xoolee statistique egg nañ ci ay fi ne nii daanaka mën naa ne ay 16 ba 20 egg nañ ci millions d'ici peu balaa yàgg ñu egg diggante 40 peuple buy màgg nag ngay koy ga aw làkk te mu lànk ne du ko dégg wala mënu koo dégg nga kon ne da nga koy jàngal mais sëñ bi nag fa muy mujj nag maanaam loolu daal mooy kat yi nga xam ne bëggoon naa ko loolu nga xam ne moom lii ab tàmbali la rek incha allahu ndax dafa am njëriñ loolu moo tax mu wax loolu faaw rek ñu dellusiwaat yi mu gën a yaatu dëgg la terewoon na liñ ci jot a wax ni am na solo lool dëgg la ndax moom mënuñu ko màng lépp ba mu jeex waaye dañ ci indi loo xamante ne rek ku ko dégg dana ci mën a jëriñu sëñ Abdou Lahad kon dégg nga fi mu toll nii sax fi mu mujjee wax dafa am solo lool nga xamante ni loolu rek mooy dog buumu njaam gi nag teqale na faw ak tubaab yi ñu nekk na ay dëgg-dëgg sénégalais ndax loolu fekk amul rek moom duñ mën a dem ndax moom kuñ jéng moom mënoo dem fenn téye say tànk téye say loxo ba pare ne la dawal loolu ay naxe la rek nga xamante ni kon fekk ñi ngi ci loolu du sotti faw ñu am suñu indépendance boo xamante ne da koy doon bu baax loolu ñuy tuddee kii nu ñu koy tuddee sax ci làkku kii arab istiqlaal nga xamante ni da ngay am sa xorriya bopp boo xamante ni waaw loo bëgg a def da nga koy def nga xam ni dëkk yi développé yëpp rek loolu moom lañ def maanaam sax ñun kay istiqlaal sax léegi moo vide la nañ dem ci xàqu taqrirul masir xàqu taqrirul masir moo ñu jafe moom lañ amul mi ko nga xamante ne da nga lay bàyyi sa autonomie bopp nga mën a doxal sa bopp de xam naa nag sëñ Abdou Lahad moom am na solo waaye dañuy ñëw rek ci tuur mujj bi nga xam ni
ni waxtu bi dafa jeex tàkk kenn ku ne rek mu am ci ñetti minutes nga ñëw nag fu am solo ndax olof bi yow dama daan topp bu baax ci Touba TV bu njëkk ga nga xam ne émission bi yaa ngi ko tuddee woon wolofal waaw mu am solo loo nga xam ne loolu sax xam naa war naa dellu siwaat nit ñi gën cee mën a jëriñu nga xamante ni kon foofu rek la ñuy wax te li ñu ci jublu rek sëñ bi wax na ko léegi du caage ne dañoo jël rek wolof teg ko ci langue yëpp demewul noonu waaye yàlla nag muy dogal moo dogal làkk wi ñëpp di ko wax loolu moom mooy li wér nga xamante ne ni yeneen yi ñi ngi fi ñu fonk leen lool waaye nag olof moom dafa doon foomate ne ñëpp dañ faa daje jërëjëf sëñ Abdul Xaadir di jaajëfalati sëñ Abdul Xaadir ci loolu mu indiwaat ak sëñ Fallu Jàng sëñ Abdul Xaadir baax tabaarakallaa li ñu fi wax mat na sëkk doy na itam ci ku bëgg xam lu lay jariñ waaw noonu nga ko waxee xam naa bala may kii sëñ Ahmad Baas moom itam ci wàllu wolof la bokk mooy yónnee yaa ngi fi tudd léegi sama wëllëre sëñ Balla Ndiaye bu TQG bëgg wolof a ngi noonu moom waaw mi ngi nee na ma sa taalif yi da mi ciy jéemante di ko def agi sax dafa am lu am solo lu mu def moo ko sëñ Abdou Ñaan waaw wolofal yooyu ma génne woon studio waaw def ko ci wolofal sëñ Moussa Kay waaw sëñ Balla moom moo ko dox sëñ Abdou Ñaan financé ko macha allah nga xam ne maanaam bi ñu ko enregistré déplacement yaag lañ doon def ak lépp ak lañ ci war a fay lépp ñoom ñoo ko def waaw est-ce que ci sëñ Balla moom moo ko taxaw ku baax leen di ñaanal suñu borom yokk leen amiin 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 ak wér loolu nga wax lu am solo la xam nga li ngay wax nii sëñ bi moom waajaloon na ko ba waaw sëñ Xaadim Ba boobu mosuma jokkoo moom sa dama waaye xam naa mara oxra rek insha allah su ko defee loolu sëñ bi waajaloon na ko moom xamoon na ko itam ba dimbale woon nu ci ni ma la ko waxee woon ci njëlbeen gi daana soññ nit ñi ci wolof ak it di wane mbégteem ci moom dafa am benn salum bu ñëwoon nuyu si ko sëñ bi nag daana taggee salum yi mais waaw ñoom de seen i wax day néewi tubaab lool te li ñuy wax day dëgg fi ñoom day dëgg fi moom ñaari baat loo xam ne wax ji doon lu dëggu ci yow waaw te rafle waxi keneen waaw loolu junju la dafa am benn salum bu ñëw daan ne ko Mbàkke man de damaa songi xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la sëñ bi ne seetal li rek tawarkal daal di koy joxub lim waaw ba mu demee ngoro ga neex yëpp tawarkal la jaar yoon waaw bi mu dellusiwaatee nag jaarat fa mu jaar ne ko man de Mbàkke maa soo nga xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la ba nga ma joxee la nga maay jox ba ma demee fañ ma yàkkawli ko est-ce que ma dëkk nag da la sant sëñ bi ne seetal lii rek boo feree yëpp ñu toog est-ce que mu wax loolu waaw maanaam néew gi mu néew bari tubaab ak mu géej moom waaw yooyu da ko daan sëñ bi da ko daan bégee mu doon luy neex ci moom ba maam Seex Anta demee fekk ko ca Gabon di ko sëñ Moussa di melal wu yërëmtalu ndeysaan fekk sëñ bi booba gëj naa dégg wolof dégg nga ñuy nettali ne am na ñaar ñu doon xuloo ci gët ci parfum wolof ya ñuy wax setut nee na waaye sëñ bi neen da ci am bànneex ci dégg gi mu dégg wolof yooyu ñuy wax donte la setut ba mel ni mi ngi Sénégal diir boobu rek ngir gëj a dégg wolof ba maam si entraîné nag la sëñ Moussa nanu keroog la ba mu njëkk gis minar rijal wolof bu naa dama ne dëkk Sénégal macha allah nga am tumaranke waaw mu ngoog tumaranke metti woon na lool yëli sëy mu ngoog wolof bu naa dama ne dëkk Sénégal yam samp di gis nga su ko defee kon sëriñ bi bokk na ci wéyal lii sëñ Abdou Khadim doon def ak xeex bii mu ciy xeex yàgg cee xeex sonn ci lool ci suñu académie wolof ba di ñaanal sëñ Fallou Cissé rahmatullahi alayhi liggéey ba ci ëpp solo moo ko def sëñ Fallou Cissé jàmbare la ci jàmbare woon ndeysaan moom wolof moom lay wàlle moom lay lu ne moom da ci daan xeex ak xulóog lu ne ngir bëgg wolof di wax it nañ ko laaj li ci dënn mu génne ko sëñ jili mi dafa bokk ñi ko yulli ak man mii ak yeneen i gars yi dama daan tànn dañoo newoon ci suuf lu mu wax ñuy bind rek fi ne liggéey boo fi gisati ci lënd gi muy dem ci baati sëñ Fallou yooyu la génne baati yi nga gis yëpp foo la génne yàlla na ko yàlla jégal amiin kon jàpp naa ne liggéey ci làkk bi ak doxal ko ak waggar ko liggéeyal sëriñ bi la mooy ki ko gën a sonne yar ci ay nit ba noppi digal nit ñi ngir ñu wéyal loolu suñ jëlee wax ci suñu soigee ne sëñ bi bu doon tey lépp ci la koy def bëgg gi mu ko bëgg rek bir na ne kon dana am waaw dana am bëgg gi mu ko bëgg rek macha allah dana am kon nag waajal ko balaa agsi yaar yii réew moo xam ne ak lekkam ako làkkam réew mu dul lekku lekkam du làkku làkkam des na ko làkk wér ma waaw wallaay macha allah jërëjëf ci lu ko neexul am na solo waaw mooy saaru làkk yi fi miir waaw bokkut ak làkk xam nga da ngay xool wala foofu làkk mooy
li ñuy wax mooy lisaam waaw ak làkk bu mujj mooy xaayit mooy li wër nit ni ko meew nga xam ne mooy suraadiqaat la ko di wax wala suraadiqaat te sëñ jiili kon ñu ñëw rek ci tomb bu mujj bi sëñ daam sax mi ngi may soññ naam ma daanaka waxtu yi jeex na kon léegi dañuy ñëw ci baati mujj yi rek nga dégg sëñ Abdou Lahad Ka fi mu jeexale nga xamante ne na ñaar yi moom fekk téyeluñ ko suñu bopp duñ dem fenn muy suñu làkk bi ñuy làkk ak suñu lekk nga xamante ne te yooyu yëpp dañ koo ñàkk mu nekk nii sax nit ñi liy jóge bitim réew moom la ñuy gën a bëgg dem na sax ba ci yére yi ñuy sol ak dàll yi su amee waaw industrie mi ngi waaw defar defar lañ koy waxe waaw nga xam ne loolu li ngi noonu macha allah comme sëñ jiili ba entreprise mooy lijjanti maanaam li ñuy wax lonko mooy société lonko waaw mooy istiraak wala société ba tey kooku da koo tëgg ci lu ci ne mën nañ laa di lu ko joxe nga xam ne bu ci ne rek mën na koo firi sëñ jiili ba kon kàddu yi mujj yi rek macha allah jërëjëf sëñ Abdou Khadre noo ngi santaat bu baax kàddu yi jiitu jàng nañ ci lu bari sant bu baax sëñ Abdou Lahad jàmbar lool waaw macha allah waaw ni mu ko waxee làkk xaw ma nu mu ko làkkee sax nu mu làkkee la mu làkk loolu nag lekkul sa làkk lekkoo sa lekk des na la làkk kon loolu day wane ne rek maanaam langue maanaam signe de développement la boo xoolee adduna bi réew yi gën a développé amul wenn réew mel ni réew boog bu ciy jëfandikoo làkku jàmbur daanaka boo xoolee loolu ñiy gëstu ci loolu def nañ lu mel noonu donc kon mel na ne daal jot na sëkk kon ñu bàyyiwaat ko xel surtout li mu doon wax ci sëñ bi it man dama cee ñor lool ndax xëy na nit ki pas-pasam li mu gëm boo ko fa jaaree fa lay gën a gaawee ngir nga am li nga bëgg bi tubaab yi defee école française bi ci njaareem bañ fexe ba yebal fa mag ñi ñu dem jàngi tubaab bi ñëwaat na ci sëñ bi ndax mag ñi bañ tàmbalee jàng dañoo të dégg yëf yi maanaam yëf yi daa të dugg daal tubaab bi foog ni sëñ bi da leen influencé ba mu ñëw di leen boole daal xeet yooyu di wax ak sëñ bi sëñ bi ne ko li ma mën nag mooy yebal leen ñu dem jàngi waaye mënuma leen a ga ci ñu dégg làkk ne ko ndax yow mii ku la doon ga ci nga dégg wolof dana la neex loolu mooy li sëñ bi doon wax rek kon dañuy xam ne rek li sëñ Abdou Khadre def xëy na defu ko ngir wane ne wolof daa gën leneen sëñ Moussa Ganaan taru wolof ak boobu yaaram ak wax yi yëpp yam lu jóg ngir rasulillahi baatin ba sax xorom donc kon li ci am solo mooy rek ñu xam ne dañoo gis ne lii mooy yoon wi gën a gaaw ngir xamal nit ñi ñu jël yoon woowu loolu mooy jublu gi tubaab làkk bu baax la leneen làkk mooy ci yoon sax fuuta dañ leen war a jàngal ci fuuta ñu jàng wolofaat buñ bëggee jaxasoo ñeneen ñi beneen roq boo xam ne làkk am na fa maanaam am fa dool Casamance ñu jàng ci seen Casamance yi ñu teg ci wolof pour buñ bëggee jaxasoo yeneen ñeneen loolu mooy yoon ndax loolu moo am sax dañ jàng wax seen làkk di wax beneen làkk loolu ci lañ war a kii waaye ñëwuñu fi pour donc kon nga xam ne rek waaw du pour écarter wala tuutal weneen déedéet làkk yëpp wu ci nekk rek am na njariñ bu ko xam dana la jariñ maanaam outil la am na kuñ doon wax kate bi asin algérien la bi gën kii bi jeexee loola wax ne la langue française butin de guerre la ko tuddee woon maanaam màng la muy jëlee ci kii wasalit waaw ñun tamit ay jumtukaay la yoo xam ne wasalit mooy màng ngay màng lañ koy wax waaye wasalit mooy ban wasalit ba kon naa yemale foofu rek déedéet jàll am na solo waaw xam daa mel xam naa jërëjëf waxtu jërëjëf dëgg la jeex daanaka wax sëñ Jili mu am solo nga xam ne noonu mu ko waxee tam mu am solo nga xam ne lépp daal mi ngi dellu rek ci ñu xam suñu bopp xam li ñu suñu borom defal ñu téye ko ndax yàlla du def dara ci neen nga xamante ni kon wolof bi gannaaw moom la ñu suñu borom jox war nañ ko fonk bu baax waaye mu dolli ko nag waaw maanaam la sëñ bi waxoon la sëñ Abdou Lahad waxoon ci wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi waaye da caa waxoon ne nag rasul buñ ko waxee buñ jàpp ne nabi mursal rek tax képp koo xam ne booy wax ak mbooloo la ngay wax ñu ngi lay déglu boo nee dama ne ñu ne na la wóor ne mursal nga ci ñi ngay waxee kon ñoom ñiit ñu jàpp ne rek mursal lañ ci réew mi ci maanaam liggéeyal sëñ bi ci làkk wi xam bi da ko dolliwaat taar sax ndax sëriñ bi moom la daan wax te loolu du neen ndax fi mu toll ci suñu borom nga xamante ne loolu lépp ba tey dañuy dellusiwaat ne jëluñu ko teg ko ci yeneen làkk yi waaye dafa doon loo xamante ne suñu borom moo dogal loolu rek laa ci dolli waaw
muy adduna bi gisuma fi fenn adduna bi waaw gisuma fi fenn fay làkk làkki tugal yii déedéet fudul réew yi Afrique yii rek boo demee Siin seen làkk lañ Bangladesh sax Bangladesh lay lañuy xoolal ma loolu mën nañ caa teg anglais nag waaw pour buñ dee dem ci biti biti waaye seen langue officielle moom seen làkk la normalement nun suñ làkk yi moo war a doon langue officielle bu fekkee dañoo am relation bu ñu am ak français mun nanguwuñu ko dindi itam ñu bàyyi fi français boo xam ne day topp ci wolof mooy yoon waaw day làkk boo xam ne kenn waxu ko fi dem la ko xam soo doon dem ci biti amul kenn koy tudd français mu lay topp bisimilah ma bañ la macha allah jërëjëf loolu moom ci la bokk bu baax sëñ Fallou kon kàddu yi mujj rek nga xam ne ni nga koy indee itam dafa am solo lool kon ñu jox la ñu jeexal kii émission bi incha allah. voilà li ma koy waxee rek mooy rek xanaa tëj ko. di sant. te di ko tëjee baat bi rek mooy. wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee woon sànq. xawaalib zihniya moom làkku jàmbur da la koy jox ca nga koy dégge rek maanaam façon de penser yaak na ngay gisee comme façon de lire le monde rek la làkk lool la boo jotee sa bos it am sa gisinu bopp waaye nag wax nañ wax ju bari ba pare wax ju am maanaa nga am initiative bu mag bu fitu bu am njariñ it ndax it am basiira ndax xool ci kanam sëñ soñe bu sun sang ba it moo ñu njëkk a xool ci kanam ndax moom diine rek la mën a waxee mu jël diine def ko ci wolof waaw mais bu loolu amee dañ ciy boole nag ci république lañ ne doonte wax nañ fi li ñu fi wax ci république lépp yenn recommandation la ñuy préconiser yenn solution ak yenn panacée la ñuy xalaat ne buñ ko envisager bi awnillahi wa xusni tawfiqi yàlla dana defal yutaaxu lana najaahu fi masana dégg nga léegi il faut tam état xam ne blocage bii am ak la dal France ba am ñu naan les territoires de la République les territoires perdus de la République am ay problème des quartiers am loi de séparatisme yooyu mi ngi menacer Sénégal am nañ état coronavirus bi wane na ko ak réticence bi nit ñi am ci adhérer ci politique sanitaire beeg wala ñu astreindre mesure de les dégg nga léegi na waxtaan am ñu it yan jéego la ñuy def macha allah ubbi nga yoon wi maa ngi ñaan yàlla mu nekk faatixu silsila ñëpp roy la ci ñu it ñu gën a mûrir suñu réflexion ci sunu làkk wolof sunu culture mu jox ñu ay matériaux de réflexion yoo xam ne dañ ko sukkandikoo ci daara ji ak sunu culture ak sunu làkk ba pare nag yëngutu ci utiliser moyen numérique yeeg yëpp média yi di sant bu baax nag wax dëgg yàlla Lamp Fall ndax Lamp Fall moom comme ni ko waxee ceeñeer bu naka lëndëm non ceeñeer kenn du ko waaw boobu effectivement ceeñoo la ceeñeer du jaaxaan yéeme na macha allah tey sa na sa naara sañ bay di coon mooy rakk sañaar leen te fii tam aussi xam nga di waxe fu ñu la déggee baax na ndax it fii moom bëtu mbokki taalibe alhamdulilah kon nag si jërëjëf macha allah jërëjëf sant te jàng nañ fi bu am na solo waaw macha allah xool waaw moom itam waaw yooyu yëpp daal nga xam ne léeg-léeg bañ la koy wax muy njàng ni waaye bu ñu la ko waxoon nañ koy waxee ci wolof day woyof lool waaye nag code pénal attention il faut tam code pénal ak yooyu yëpp ak les lois de la amul lu xoolal ci kattan baat bi wax daal mooy amul luñ mënta wax ci wolof luñ mën a sa ko def ci wolof waaw maanaam ci liggéey boobu nga xam ne murit gi mag ñi liggéey nañ ko ci làkk wi waaw téye gi ñu ko doon téye ci daara yi majalis ji waaw mi ko waaw gis nga waaw jugalinu piri waaw nga alxuraanul karim waaw dégg nga lu xotul arab yi téere yu mag yooyu ashu'ara sitti mu xamatul xariri ñu mën ko firi baat te dara du des te doo ci wax ak it naxwu bi ni ñu ko téye woon fii
saat di wax ñeent la kalaam kalimatu xawlu kalaam saat nañ ñeent saat nay génn ci gémmiñ nañ ko toggal tañ toggale ko tañ jublu ko tam am njariñ bañ nee nay génn ci gémmiñ la bind ak juncu dàq ak waxi dof ak waxi kuy nelaw ak yu niroog ñoom façon bi ñu ko doon jàngale bismi jaaruma ma juróom tomb yooyu maanaam nga xam ne dañoo ndaroon kepp maanaam làkk wi ñëw ñoom dañ ko làkki woon seen làkk bopp ba keneen du leen làkk ci làkku jàmbur ba ci alxuraan sax boole yi mu bëgg boole yi fii maa bañ laale fukk fii maa faal na fi am siina min mahrufin laan fii maa na amir na soara fii maa sax naa ko fa antum rom ne sëñ Saliou da koo bëggoon lool sax boole yi wax nga xam ne kon loolu lépp day tegtale rek ne olof kon langue la bu riche boo xam ne am na lépp wala wa yett waaw boo leen boolee guddee nelaw ngi ko gis nga wala walidaatu wal waslu wal watri xam nga dañoo sori waaw ak bañ maas da koy mokkale noo xam ne yéen maa mi ngo tam ma sëñ daam mi ngi may soññ rek nee na waxtu wi jeex na nga xam ne waxtaan yi moom ku koy topp moom doyalul waaye nga xam ne moom damay wax ni rek kon mooy tomb bu njëkk bi buñ ñëwaatee moom mu gën a yaatu nga xam ne yeneen téere yi sax incha allah bëgg nañ mu ñëw lu demee naxu bi nga def ci grammaire ak lu demee ni mathématique bi yooyu yëpp ñu waxtaan nga xam ne day buggante ak waaw mais am mi ko quoi mi ko constitution bi ak dustur macha allah kon bokk jëf yi bokki taalibe loolu moo nekkoon waxtaan bi nga xamante ni Serigne Djily Kébé moom soxna Waalo moom Serigne Saliou def na ko ci téere bu am solo bi muy mboorum adduna bi nga xam ne mooy taarixu adduna bi ngeen gis ni mu ko jàngate nga xam ne bàyyiwul dara ni mu ko leerale waaye Serigne Fallou Dieng moom it leeral ko macha allah Serigne Abdoul Ahad Ka ngeen gis lim ci indi waaye nag laa xarwa ndax ku ne gis na maam ni mu meloon ci wolof macha allah Serigne Djily Ba moom it yëpp kàddu yëpp daal am solo ko defee nag Serigne Mamour Mbacke xam sa diine moom it doon ko ci ràññeeku ndax moom li muy jàngale yëpp da koy defaat ci olofam ñu nga ko aw naa ci àlli waa una gis nga waaw leen ñu àngu ñoom ñëpp di ànd ci macha allah moom moo bind loolu dane aw naa ci àlli waa una rek waaw fekk leen ñu àngu ñoom ñëpp di ànd ci leen macha allah gis nga ma ayu leen ne aaye naa ko indi leen waaw dégg nga jëngu ci li ñu waaw macha allah gis nga ma ayu leen ne aaye naa ko indi leen waaw fukki àndaar te moytu awe yéen macha allah gis nga te aw ci àlli njub te mooy aneeri mooy te wut aneeri topp waaw loolu sax boo ko doon lu neex a neex la dañuy nduroo sax yenn baat yi moom moo ko def di jàmbar boo xam ne yaa jawaab yaa jibaal aw bi maa ko mooy kii aw kon ba mbigo sëñ Lamine Diop macha allah waaw nga xam ne kon sëñ Mamour Mbacke ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar nga xam ne def na moom it téere yu bari yoo xamante ni li muy jàngale yëpp da koy yàlla da koo defal mu mën koo bind ci olofal def ko nag ay way nga xam ne loolu lu am solo am da nga koy teel a mokkal ñu di ko ñaanal yàgg fi te wér mi ngi topp émission bi am na solo lool waaye Serigne Balla Ndiaye mi nga doon wax léegi mi ngi may yónnee message di ma wax ni mi ngi ànd ak ñun émission bi incha allah waa sëñ incha allah waa sëñ ji dinaa ko jottali bu baax mi nga xam ne kon ak mbokk yi nga xamante ni yëpp rek ñi ngi envoyé seeni message yi gis nañ yëpp di ko rafetlu bu baax a baax di sant na mboolem ñi jàppoon na ci liggéey bi di ko dale sëñ Ibrahima Gueye mu sonn ci lool nga xam ni waa mi waa moom mi waa nga xam ni naka jekk dafa def ci boppam amin Kébé amin Kébé amin di sant nag bu baax ki nga xamante ni mooy Serigne Gueye Mouride Sadikh yore technique rajo bi moom moo doon def annonce yi waaye affiche yi Serigne Khadim Ndiaye di infographiste bi nekk fii waaye Serigne Jibi Sëy moom it lii di mbiram bind na ci ay téere yoo xamante ni ci wolofal la ko def moom dañuy jàppale ci affiche yi waaye nag ñu dem ba régie di fekk fa Serigne Dame ak Serigne Abdou Sow yi ci caméra yi nag Serigne Yankhoba Daabu dellu di leen jàllaat rek ñi fi bàyyi ko soxna benn Cuun Saliha mi nga xamante ne yaa def na mu wàññee ko tey di goro Serigne Aline Cuun nga xam ne moo jur soxnaam soxna Fatou Seck waaye nag soxna Maymunatu Mbàkke moom Serigne Mamadou Fatou Xari Serigne Babacar Sow di nijaayu Serigne soxna Fatou Si nga xamante ni njabootam dafa nekk ci suñu daara ji
ak ñi nga xamante ne ñëpp wàññi ko nañ yàlla suñu borom yërëm leen te jéggal leen te yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe leen xamal nag alxames bii di ñëw incha allahu ci waxtu yi dinañ waxtaane wàlli bu mag di kenn ci doomi sëñ Tuubaa muy sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi di ci dalal sëriñ Abdourahmane mi nekkee ñun fii Lam Fall ak sëriñ Cheikhouna Lo ak sëriñ Abdou Lahad Kam yi incha allahu nga xam ni ñoo ko war a waxtaane ba cay topp nañu waxtaane kazu rajab incha allah sëriñ Fallou incha allah bu ko defee di ñaan suñu borom mu eggal nañ ci yooyu yëpp ñaan suñu borom nag mbas mi suñu borom jëlee ko fi ndax gàllankoor yi bari na lool sëñ bi ngeen ñaan ci bu baax rek ci baat sëñ ci baax moom baa da moom dana mi ngoog amin amin di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ñi ngi doon topp émission bi bàyyiwuñ kenn di leen jox dig daje ba ci jamono yooyu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء